Yuda
ala
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سادي لساني نوير جناني safi amaani wasit baraa'i ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci sangub sang yi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké sunu borom yàggal ko fi lool te mànd ko wér niki noonu di ko ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda Fall sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér waaye di ko ñaanal sunu wasila Serigne Abdul Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér di ko ñaanal mboolem njëbët suñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem xalifa généraux yeeg kuy sol sa dal te lislaam tax laa jóg rek yàlla na yàlla defal leen seenu bëgg ci barki Cheikhul Khadim di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barzaq yàlla na yàlla yeesal yërmande ci ñoom ni ko noonu di ñaanal bu baax ñi nga xam ni ñoo tëdd ci hôpital ya yàlla na yàlla wéral leen waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ni it ñoom la caabi féete gannaaw yàlla na yàlla génne leen fa ñu nekk ci barke Cheikhul Khadim di siyaara bu baax Serigne Mbackiou Faye mi nga xam ni mooy borom daara ji di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam waaye noonu lañ siyaare bu baax a baax sëñ Abdoulahi Diop sunu ndongol ndongo yi sunu jëwriñ di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam waaye di ñaanal bu baax a baax sëñ Alaaji Fay Baay Fall bi moom it di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam di ko ñaanal mboolem ñi nga xam ni ñooy teewlu émission bi yëpp waaye di siyaara bu baax mboolem waa Océan FM 98.7 gépp danoo xaw a naaje lool moo tax ñu bëgg a gàttal nuyoo bi rek bu ko defee sëñ Maxtaar Mbacké maa ngi lay siyaare a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin wa radiyallahu an sayxina Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin
ama baadu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. wax nga dëgg sëñ Cheikh tey dañuy gàttal nuyoo bi ndax minutes yi nu raw daa xaw a bari. ndax li tàmbalee 5-10 lan daa tàmbali ci tey àgg nañ ci 20 ci sama montre. waaw mbaa 25. maa mu ngi noonu kon noo ngi nuyu auditeurs yi ak auditrices yi. di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan mu gën fee yàgg. amiin. di ñaanal sëñ Abdou Fall Moundou Mbenda di ñaanal sëñ Mahmoudane moom sëñ Cheikh dan Marème Madame sunu wasila. waaye di ñaanal bu baax nag Alaaji Mbàkke yu ak sëñ Abdoulahi Diop. ndongo yi ma dem ndongom di ziar personnel bépp te jeex di la beral sa nuyoo bopp. jërëjëf. waaye tey nag nuyoo bi dama koy tey émission bi tey Mouhamed laa ko may Mouhamed. man Mouhamed Gaz. Sahel Gaz. Mouhamed Sahel Gaz. moom de sëñ Maxtaar dafa ne ci congé fan yi. waaw waaye moom day nit ku baax koo xam ne. moom dafa nangul daf noo nangul daal. waaw loolu la yàlla dogal ma. waaw tey nag émission bi tax ma tudd ko damaa bëgg ñu ñaanal ko suñu borom yokk xéwalam. ndeysaan defal ko jàmm sutura. min daraa ngay àdduna ak yàllaaxira. min waay sëñ Maxtaar. waaw kon sëñ Cheikh comme danoo kii ma bàyyi rek nga delloo ak antenne bi. ma wala kàddu gi ba nga ñëwaat. waaw aji sëñ Maxtaar ñoo ngi siyaar bu baax sëñ Maam Modou dëkk fële ci Ngongom. moom it kuy bàyyi xel émission bi la di suñu wëllëre woo xam ne yàgg nan lool. bu ko defee sëñ Maxtaar. Mbakke. talaata bi weesu da ngaa tàmbali thème boo xam ni. waxoon naa la ni du jeex. waaw dëgg la. ndax li waral loolu mooy dafa bari loo xam ni da cee laxasu muy xam-xam. nga tàmbali woon ci xasida gu am solo. waaw muy kunkaati man ak lenn ci tasawudu si xaar. wax dëgg yàlla mboolem ñi ci bari ci auditeurs yi. naan ma sëñ Maxtaar daal ñoo ngi xaar àggali bi. andi woon nga tam sax waaye dañ ne daal nañ àggale loola rek ndax bari na ñoo xam ne fi ne jëlee nañ ci mbind yoo xam ni. waaw yàlla mën na leen cee dimbali ba ñu mën caa jaarale seenu njaboot. am ci ñoo xam ni it ñi ngi ci daara ji diñ déglu wax dëgg yàlla ñi ngi ci sant bu baax ndax ñoom it jëlee nañ ci mbind yoo xam ni. mën na leen a jëmale kanam ñoom it. alhamdulilah ndax waaw yàlla bu ko defee. loolu moom xam naa moom la ñuy jéem a dabuwaat rek. xool nu ñu ko mën a gën a yaatalee. waaw ba nga xam ni dongo yi nga xam ne ñoo ne ci école yi. yàlla mën na leen a dimbali ba ñu mën cee jële ay bind yu ñu mën a jariñoo. waaye ñi ne ci daara yi it. mën cee jële bind yoo xam ni dees nañ ci jariñu bu baax a baax a baax a baax. ba tax na daal. kon xam naa ni dañ la ciy déglu rek. waa jërëjëf bu ko defee tam. sëñ Maxtaar ku ne xam na ne daa am bis bu màgg boo xam ni Serigne Khadim Gueye. jàngkatu xasaayit waaw Serigne Khadim Gueye jàngkatu xasaayit. waaw Touba. waaw rajo bi nag ñoo ngi ko fi xaar sax nag wax dëgg yàlla. waaw waaye dafa am bis bu rëy bu muy def fële ca foire ba muy CICES. waaw le 3 bii di ñëwum la. incha allah loolu ñëw na de. waaw le 3 novembre. di bisu soxna jaara boo xam ni da koy def wàccaayu Poroxaan. waaw kon ñoo ngi koy yëgal mboolem ñi nga xam ne ñooy déglu Océan FM 98.7 bu ko defee nga saraa ci rek ñu daal di tàmbali. waa jërëjëf Serigne Cheikh. Khadim Gueye de bisam sunu bisa. ndax suñu Khadim Gueye xam nga bisam. ñun sunu bis la ñun ñëpp. ndax bisam bisu xasida la ndax xasida ko def ni mu mel. ca bisab xasida mooy bisab Serigne Touba te bisab Serigne Touba mooy bisab yonent yàlla Muhammad te loolu mooy bisab lislaam kon nag le 3 képp ku di jullit war nga caa dem ndax xaadim kat murit yeeg tijaan yeeg laayeen yeeg xaadir yi ñëpp ko bokk waaw te muy ku baax nag waaw na nga koy ñaanal mu def ko ci jàmm àggale ko ci jàmm ca Poroxaan Sëñ Muntaxa nee na ko yow da ngaa am xam na jaaral loolu dama koo fekkee bi nga ko koy wax waaw mu ngoog ni waaw mu le 3 gi noonu na ko ñëpp def waaw jërëjëf sëñ Seex mu ngi noonu bis bàngu na ko ñëpp waajal xaari nag bu dul loolu sax man day sama xarit ndax bis boobu muy taxawal daa ko taxawal ci màggalu Daaru Xuddoos gi di ko def bu ne suba la veille bi bis boobu suñu borom dogal na am na at yu ci bari yoo xam ne micro central ba maa koy yor ay at yu baree bari ca su noppee dama ciy defal trang ju rii joo xam ne mën na ko ci bañ a fekk ndax xasida yi boole da ci am wàll maam ci wàll te nu sequ ko nit ku baax ku neexaandal la ku am njariñ
waaw te bëgg sëñ Tuubaa loolu te wekk xasida yi te respecté ko xaadim mën naa am lu ne ci xasida ndax dafa respecté xasida waa dëgg la ba pare respecté ñu xasida fi ne xaadim ngay jànkat bi siiw ak bu siiwul la yemale képp ku di jànkat moo xam la ci xasida yi loo xew la mën naa dagg soxlaam ñëw loolu nag itte la rek gi mu jox xasida waaye xasida mi mu ko jox nag yàlla na ko defal lu foo xoog njortam te defal ko nag rawatina ci bis bi mu wootee ñu war ko cee fekk si ci Cissesse di ñaan ñëpp ñu fekke ko ci jàmm ci barkib sëñ Tuubaa amiin amiin waaw sëñ Seex Mbàkke yaa ngi wax ci xam-xam la nekkoon sëñ Seex yaa ngi wax ni ci xam-xam la nekkoon waaw xam-xam xam-xam di loo xam dafa yaatu du jeex alxuraan wax na ci ba tey wax ci xam-xam te xam-xam di lu am doole loo xam kenn mënu koo jeexal dangay wax ba sonn rekk bàyyi xam ngeen ne xam-xam moo tënk àdduna ak àllaaxira ndax suñu boroom wax na ci benn aat bu rëy boo xam ne dafa wax ni wala si xalaqa sab'a samaawaati wa min al ardi mislahunna yatanazzalu al amru baynahuma li taalamu dëggal boobu wax tey boobu wax suñu boroom nee na alxuraan nag neexul la firi waaye nu wax maanaa bi rek jël ci repère ba wax waaw bind na asamaan ak suuf moo bind juróom-ñaari asamaan kenn ni mu bindee juróom-ñaari suuf dëgg la wàcce ci ay mbir ci seen diggante ñoom ñaar mu mel ni dañ ko waaw loolu lu ko waral yàlla mu ne li temps la mu li temps la moom ngir ngeen xam oh xam rek a tax ci yàlla waaw lan la nay xam nag xam luy jëkk ci xam gi mu ne ana laa mbir te wér te wóor mooy yàlla moom ala kulli shay'in xadir lu ne la man dëgg la de teliwul dara waaye ngeen xam tamit bu wóor ci ne wa anna laa xat ahaata bi kulli shay'in ilma ndeysaan xam-xam bu ngeen mën a am ci àdduna ak lu mu rëy yàlla moom moo peeg xam-xam yi wax nga dëgg de moo ko peeg loolu de sëñ Maxtaar dëgg la moom te waxaat na ci biir téere bi ni wa maa utiitum min ilmin illaa xalila man joxuma leen ci xam-xam lu dul aslëf nag ku nu ko ñamal ci jëpp loo xam bu yeboo nga teey ci xam ne am na ku la raw loo confiance ba tax lay wax na nga teey ci xam ne li nga xam tuuti nga ci xam dëgg la rawate na alxuraan kon xam-xam a ngi noonu incha allah waxaat na ba tey ni xam-xam moom wa fawqa kulli zi ilmin alim loo kawe xam-xam waaw xam-xam boo xam-xam nga ca kawam kon daal kon sëñ Maxtaar kenn rawul kenn de kenn rabul kenn rawate mën naa am waaye waaw mën naa am waaye lépp ok noonu la waaw waaw man naa waaw dëgg la ci xam-xam la ñuy rawante kii day xam benn xam-xam kii xam ñaar kii xam ñett kii xam ñeent ba mooy yàlla xam-xam boobu mënu joxus lëf waaw ca la ñuy rawantee nun te mënuñu koo xeesal laa ilaaha illa ndax Seydina Aliou karamallahu wajhu waxoon na ne ñeent duñu regg ci ñeent waaw ci ñeent la ñuy duy ndab la ñeenti ndaba ngi nii yoo xam ni yéent yii leen di duy duñ ci fees mooy ñeenti yan mooy al ilmu al aqlu nee na xel du fees ci xam-xam wax na dëgg de alaa loolu wér na wér na loolu bët du fees ci gis lu mu gis mën na koo gisaat nit lu mu xam mën naa koy jàngaat dëgg la bët lu mu xool mën naa koy xoolaat biir lu mu regg-regg bu xëyee mën a lekkaat du regg loolu kéemaan la de waaw seet ak ngeen baal ma jigéen lu mu booloo bu xëyee mën koo defaat du doylu yooyu Aliou ko wax Seydina karamallahu wajhu radiyallahu taala anhu kon xam-xam di su ci werante dëgg la dees yi dimbalante ak di ci laayante biir ak di ci wax luy jariñ nit ndax dafa am ci xam-xam luy jariñe am ci xam-xam loo xam ne du jëme borom lu dul alak ëllëg Sëñ Tuubaa ko wax de waaw nee na fa fil ulumi waaw maa yuqassil qalba wa yujibul kibra wa yunsir rabba nee na am na ci xam-xam yoo xam ne waaw day wowalub xol yàlla nañu ci yàlla musal xam nga luy wow xol bu wow maa ngi koy bëgg a xam jàng ba pare ne li ma jàng doo ngay dëgg loolu xol bu wow la weddi ñëpp waaw weddi ñëpp da ngay weddi ba weddi ku la dàq xam gën laa xam sax li ngay wax loolu nag sëñ Maxtaar waaw nga ñu baal ma de waaye ñi jàng ay Égypte ak yooyu ci naar yi waaw ñoo ci xaw a ëpp nag
ah waaw ñooñu la ñoom. ndax ñooñu ñooy ñëw weddi suñu mag ñi. jërëjëf. di weddi seen i bind. waaw kay ni nga ko waxee ni la demee. gis nga ñooñu jànge ci bitim réew ma. waaw jànge ca yeneen ñu dul ñun. waaw ñooñu ñoo ñëw indil nu problème. ñooñu sonal waaye ñu jànge ci ni mag ñi bi ñu xamee bi ñu jàngee ba am xam-xam. gis nga mag ñi bi ñu jàngee ba am xam-xam. xam ni lii la yàlla digle lii la yàlla tere. waaw ñoom ci seen façon bopp ak sunu culture. ci leen fexe ba xam ni ci nit di jariñoo ñu jàngale na noonu. barki sëñ Tuba Mbakke. fexe ba xam ni ci nit di loolu teggiloonu loolu. moo tax sax boo indee leneen rek yow da ngay jaxase nit ñi. da nga leen di réeral. dëgg la ba pare yow da ngay réer. ba pare doo yëg ni réer nga. loolu mooy bi ci gën a dangereux mooy da ngay réer ci defe ne yow réeroo. ci yàlla. parce que Sëñ Tuubaa nee na. walaysa kullu fil ilmi naf an saatiwaa walaysa kullu ulama fi istiwaa nee na. du xam-xam bu nekk moo làq njariñ de. laa ilaaha illallaah. waaye du xam-xam boroom xam-xam yëpp it ñooyam. dëgg la. bu dee du xam-xam bépp moo làkk njariñ it. ñun alxuraan lan sañ a wax ak addis. boo déggee xam-xam yëpp du làkk njariñ. mooy waxtu woo nee alxuraan képp ngay wax sans addis. ci juum ngay dëkk. laa ilaaha illallaah. waxtu woo nee addis képp ngay wax doo wax alxuraan. yàgg na sànku ñëpp. dëgg la de. waxtu woo nee ci sa xaqiq ci tasawuf dong ngay wax maanaam ci fiq dong ngay wax. waaw sariatul islam yi lu mu waxuma ko. juum nga. ci yàlla. sa boo nee bërit dim ci at tasawuf ca xamoo ci sariya dara sànku nga. dëgg la. waaye loolu lépp nag Sëñ Tuubaa dañu ko jàngal. ci sëñ Tuba dafa wax ni. xam-xam. waaye Sëñ Tuubaa yal na ko yàlla fayal. kenn du moom. barki nee na sëñ Tuba Mbakke. al ilmu inda al ulama yanqasim. loolu mooy lan. nee na. xam-xam ci borom xam-xam ya. waaw dañ ko séddale li saahirin wa baatinin sirran kutim. dafa am zaahir. am baatin ba nag. waaw mbuut la moo xam ne dañ koo codé. ci yàlla. xanaa lu nu codé. ko codé rek la ko mën a may. maa la ko wax. waaye da koy leeralal dañuy saahirul muslihu lil amali wal baatinul muslihu lil ahwali nee na saahir bi. mooy li ñuy jàng pour di ko jëfandikoo. boo ko jàngee rek mën a jaamu sa borom. dëgg la. mooy sariya. ci yàlla. soo ko jàngee mën a jaamu sa borom julli jàpp woor aj makka natt asaka ak muslihaatul mubaax. yi nga xam moom nga war a def. faraidal li ñuy wax faraidal ay ni sa faratay jëmm ji nga xam kenn mënu la ko defal. loolu boo jàngee daal di koy xam. dëgg la. waaye am na boo xam ne nii nag. mooy jagal mbir ya nag mbir yooyu nag mooy mbiri baatin. mbiri baatin fa awalu bi ismi tafaquhi du'ay. nee na moom la ñuy woowee fiq comme ni ma la ko waxee. waaw beneen ba tasawuf lañ koy woowee moom lañ koy wattoo. nee na. nit ki nag ñaar yooyu pour muut ko. na jëkk a am tasawuf na jëkk a am fiq ba pare na jàng xam-xami diine yi ba xam ko. su jàngee xam-xamu diine yi ba xam ko. atteb sariya. waaw mu da ko tàbbi ci xaqiqa nag mu li ñuy wax tasawuf. la ilaha illallah. Sëñ Tuubaa nee na loolu moom war a jiital nee na gën gee jiital nee na képp koo xam ne nii. bàyyi nga bu njëkk bi ba amoo ko. muy fiq waaw nee na adduna gii da nga ci alku ci attey borom xam-xam yi moom alak nan la. yàlla nañ ci yàlla musal. alku nga ci attey borom xam-xam yi nag la wax. waaw. waaye képp koo xam ne bàyyi nga bee. ci attey borom ki moom borom xam-xam yi moom xam-xam yi ngay moom la ñu attew mooy yàlla. waay. moo tax tasawuf bàyyi tasawuf ko gën a dangereux. waaw dëgg la de. te ñoom am ñu ci bari gëmuñu tasawuf. waaw loolu la nag. waaw léegi nag loolu mooy problème bi. Sëñ Tuubaa nag ni li war mu ne fa waajibun ala al ibadi turra jamahuma li kay yanaalul ajra. nee na li war kay mooy boole leen ñoom ñaar. waaw jàng sariya ba am ko. waaw. nga duggee aqiqa nga dund ci aqiqa. tey. nee na loolu mooy li war. su ko defee nee na lu nu wut ci yool ci yàlla adduna ak alaaxira danañ ko am te nag Sëñ Tuubaa wax na lu doy waar. mooy lan. nee na. wa man tafaqaha bila tasawufin est-ce que. fa su tafassuqin sarixin faarifi wa man li fiqhin wa man yakun bil aksi za fa innahu ila tasanduqin amalu sha'nahu wa man li fiqhin wa tasawufin jama wa huwa allazi huqqa lahu an yutaba araja salakum imamul maliki rahimahu radiya anhul maliku dégg nga lii mu wax nee na nag imaamu malik wax lii ma wax tey. nee na képp koo xam ne ni dangaa ñëw rek ci sariya ni moom dong ngay topp fiq ba bàyyi tasawuf ab saay-saay nga la wax loolu nag a garaaw moom loolu de garaaw na suñu waxtaan. ab saay-saay la tasawuf dafa suqin mooy borom ak caay-caay nga ak kàccoor mu ngi nii ci feleer nañ ca sarihin gu bir la wax goo xam ne nëbbuur sarihin gu bir borom caay-caay gu bir la faxari fa xamal loolu yow loolu noonu la ko Sëñ Tuubaa waxee
te Sëñ Tuubaa képp koo xam ne nii na tasawuf nga fëpp ni ko ñu ni ca joxoos te amoo tasawuf neen tasandux amaalu sa non mbiram dañ koy woole ci tasandux siddiix nag mooy kuy feeñal jëf ju baax ci fekk sa biir baaxut di ko feeñal ci kaw daa mel ni naafiq waaw waaye moo gën a fóot naafiq baaxul siddiix baaxul leen ci Yàlla musal yàlla nañ ci Yàlla musal daal ni képp koo xam ne boole na ñaar yi am na xam-xamu tasawuf waaw am xam-xamu tafaqu waaw fiqu na ba xam faraay dal ay na ba pare dox jëm ci tasawuf Sëñ Tuubaa nee na kooku lan war a topp ku boolewul ñaar yi kenn waru laa topp daal ni lii nag imaamu Malik moo ko àtte imaamu Malik ni mu ko waxee da ngay dégg borom xam-xam di ko ma nga ca téeram bu mag boobee mu watta wala fiqu Malik boo demee da ngay wax mu ne man tafaqaha bila tasawufin faqat tafassaxa wa man tasawwafa bila tafaquhin faqat tasandaxa noonu la ko waxee moom mooy wax ji kon xam-xam nit du ko jeexal da nga ci xam bàyyi xam-xam seex Mbàkke nit mënu koo jeexal waaw nit mënu ko jeexal de moom kon maanaam da nga ciy jël li nga xam ni waaw mën nga cee dimbali ko rek waaw wala fi sa xam maanaam fi sa xel toll tam waaw fi sa xam toll waaw ok waaw léegi nag maa ngi nekkoon ci conseil xale yi jàng élèves yi waaw ba waxoon leen muqaddimab maanaam tazawudu sixaar ni leen Sëñ Tuubaa conseillé woon waxoon naa leen nit ndigal lim leen digaloon bu ñu demee ci daara yi di jàng wala école yi wala internat yi wala fu nu mën a nekk di jàng jikko ju nu war a am pour mën a làkk xam-xam ak yi nu war a moytu waxoon naa leen ko cëkkun kaati man léegi nag njariñul xam-xam laa indi fii tuuti Sëñ Tuubaa waxoon ko ci mu layin ba mu nawir dafa wax ni yow mi nga xam ne da nga xëy pour sàkku ji xam-xam waaw ndeysaan li alquran sax andi naa ko fii tuuti innamaa yaxsha llaaha min ibaadihi allamal aadama al asmaa kullaha loolu rek jar na ñi wuti xam-xam bi sax dañu wax ni xam-xam waaw yonent yàlla aadama alayhi salaam alayhi salaam àjjana bi mu fa nekkee yàlla bind ko fa waaw ak ya mu bind àjjana yépp ci xam-xam la ci xam-xam la yàlla décoré aadama rek mu yilif la fa ne lépp nga ni lu mu ko defal waaw defalu ko dara nag defalu ko dara de dafa bind ci àjjana dex ya waaw géej ya lem ya sàngara ya pale ya jur ya animaux ya ngelaw la malaak ya rawaan ya ak ginne yi ñëpp nekk ndoo àjjana àjjana doon ab jardin di fu neex doon ab hôtel bu am loolu lépp waaye keroog bi mu bindee aadama wa allamal aadama al asmaa kullaha dafa teg rek loolu mu bind yëpp mu ne malaaka yi booba ñoo ko gën a sell ndax ñoo koy jaamu duñ ko may mun leen ndax xam ngeen tur yi ñu ne xamul ko ba fekk booba wax na aadama nu su jotal ko ba iblis bañ léegi nag iblis ñu folli ko malaaka yi bi leen yàlla laajee ni leen ndax xam ngeen ak géej gi nu mu tudd mbaa dex gii mbaa palaat bii ca àjjana mbaa rab wi mbaa nangam dana laa ilma lana illaa maa allamtanaa innaka anta alimul hakim ñun de yàlla xamunul ca xamaloonu wa allamal aadama al asmaa kullaha yàlla daal di xamal aadama tur yooyu yëpp malaaka yi toppee ko mu daan doon buur fa qaala anbi'uunii bi asmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin ñoom ñëpp ñu ñëw ci mu ne ko aadama te nga noo dimbali xamal nu yii boog ndax yàlla ngeen koy laaj te xamuñu ko mun a ci bisimilah ñëw leen ñu topp ko ngangu naay ak riir ma bu ñëwee ba tiim ak dex ni lii mooy nahrun lii moo dig dex ñu naa dex kon lii ay dex waaw mu dox dem bàgg ci palaat ñu teg far kaasub sàngara mu ne lii ay sàngara lii palaat la bu nu teg sàngara ci kaw taabal ñu xam loolu ñoom waaw garab gii mooy garab ak nangam waaw garab gii mooy garab ak nangam rab wi nangam la tudd lii gaynde la lii jaan la waaw ñii nangam di ko wax ba mujj ñoom ñëpp ñu topp ko mu doon buur yàlla ni ko nag kon dëkkal àjjana kon alxam-xam nga valeuru xam-xam boobu ko yàlla xamal mu am doole booba sax mooy dox ba léegi de bi mu ne wax la maa aadama asmaa lu moo tax doomu aadama ci xam-xam la mën a joggi dem ba gën malaaka bu dul loolu mënu ko dëgg la waaye ci ñàkk xam-xam lay taxawee ba suufee ba ila asfali saafiliin ëpp naa def de waaw bu sàgganee boppam rek man noonu gën a suufee lépp
waaw. waaye bu toppee xam-xam jëfandikoo ko nag jaamu ca yàlla xam ba xam-xam jaamoo ko sa borom suñu borom xamal la loo xamut. waaw dëgg la. mu lay demee. loolu moom dëgg la moom. xam-xam Sëñ Tuubaa ne deesu ko sàkku ngir maa mën a jàng. déedéet nee na loolu du njariñ ca xam-xam. kon moom sàkku gi luñ ci jublu. waaw mi ngi ñëw. waaw bisimilah kon. deesu ko sàkku. ngir maa raw gaa yi. ci Sëñ Tuubaa. deesu ko sàkku. ngir fu ma nekk ñu yëkkati ma man sama maas ñu ne diw kat moo fi am xam-xam nan ko déglu. deesu ko sàkku. ngir diplôme sàngam maa ko am léegi ñu ci samay jaam lan. kenn amu ko fi. deesu ko sàkku. ngir gaa yi lu leen tëj ci firi ko man dong maa koy mën a firi moo tax ma jàng. la ilaha illallah. deesu ko sàkku ngir rëbb àdduna xam nga luy rëbb àdduna. maa ngi koy bëgg a xam. damaa jàng pour mën a defal téléphone kese ngir gaa yi fay ma. damaa jàng. ngir mën a defar nangam rek yàlla fay gaa yi fay ma. poñitum àdduna rek loo xam ne àdduna képp lay jëmul yoo laaxira. nga rëbbee ko sa xam-xam. jàng ba jeexal ci sa temps pour xam ko ñu def la ca cër nga di ca lijjanti te du demul ëllëg jëm àdduna neen loolu di sut ko sa koo xam-xam. Cheikh seetlu lu Sëñ Tuubaa wax ba xam loolu ñu ci mucc bariwul de. la man kay fi ne damaa jaaxle Sëñ Maxtaar ndax fi ne am na ñoo xam ni ci seenu xam-xam rek jàpp nañ ni ñoo gën a kawe ñëpp. nun de suñu réew mii ni ñuy doxee. diplôme la ñuy fonki nit. jërëjëf waaye du ragal yàlla. waaw mu ngoog. ca Sëñ Tuubaa nee na. ayat alxuraan ba yàlla waxee innama yaxsha allahu min ibadihi al ulamaau. yàlla ne. dëgg ragal yàlla ñi xama ko xam. ñu xam. dëgg ragal yàlla. waaw ñi xama ko xam ñi xam yàllaa ko mën a xam. ñi xam ñoo mën a ragal yàlla. nit bu xamul nu muy ragal yàlla. du xam. nit bu xamul seex. mbakk du xam boppam. waaw. bu xamul. du xam yàlla. bu xamul. du xam àdduna. dëgg la. bu xamul. du xam alaaxira. bu xamul. du xam moroomam. bay xam ni muy jëflante. bu xamul du xam li mu war a def du xam li mu war a baax. ñàkk xam baaxut. yàlla nañ ci yàlla musal. al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu wal jahlu yahdumu baada issi wal karami baaba sharafi. nee na. xam-xam képp moo mën a tungoom defal la benn palais boo xam nga yéeg ci kaw doon buur. ca du am sax keno. waaye boo riiri ba xamoo dara. tedd nga lu la ko teg te bis dina ñëw nga mu torox xol la ba nga torox. ci yàlla nit ko xamul. warut a wax warut a jëf. dëgg la de. ndeysaan sunu borom wàll ma ko maalam tàkkun tax la mu déggal xam-xam a ngi wëlëru xam-xam a ngi waat. ne woon na yonent bi li nga xamul dinaa la ko xamal moo tax mu raw ñëpp. dëgg la de. moo tax nag nit ñi war na def très attention ci déglu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. parce que moom li mu xamutoon nit xamu ko moo ko xamul. ñu ne ko topp fa kaanaat fadlullahi alayka asima sunu borom ma màggal ngëneelam ci yow. waaw léegi am na beneen. wa alamal. boobu de moom xanaa beneen bi moom war naa garaw moom. alamal insaanu maa lam ya'lam ji nga jàng suuti Iqra. waaw. xamal naa doomu aadama lu mu xamul. léegi loolu lu mu. waaw loolu de kéemaan la woo. alamal insaana moo xamal doomu aadama maa lam ya'lam lu mu xamul. la ilaha illallah. xamuloo lu mu doon seex. lu sew. waaye borom xam-xam yi yaatal nañ ko waaye. bi ci gën a gàtt nit gaaw koo dégg. mooy nit bu ganee àdduna juddu. waaw. xamul ndey xamul bàyyi xamul fi mu jógee fi mu jëm si. xanaa xamagu ko de. déedéet xamagu ko. waaw topp ko ne yóot wenn mu xam ne daa mën a ñoddi pour naan. waaw loolu nag moom garaw na rek. ci bari foofu lañ ko féetale nag. nga xam ne foofu mu amulum xel. amul lu dul ak yëg boo dekk boo juddoo dóor la ne def ndax dund nga am déet ndax yëg rek ngay jëkk a yëg. yëg-yëg la ñuy njëkk a xool yëg dong la nit di jëkk a xam ci àdduna yëg lay jëkk a am ci àdduna bu ñu ko dóoree mu yëg ni dóor nañ ko mu jooy. ñu sang ko moom seet laxas ko jox ko ween xamul luñ ko jox lan la ndax daaw mosu koo def. waaw dëgg yàlla. xamul fi mu jógee ni mel. yàlla jox ko xelum ni ko ñoddil moom ngay dundee. loolu mooy wa alamal aadamam alamal insaana maa lam ya'lam. nga xam bu muccoo rek meew mi génn. non ci yàlla. yàlla def ca kemtaan bu rëy rëy. weenu jigéen kemtaan bu rëy rëy ci ne. waaw ndax liñ naan boo ko daggee deret génn. waaw. te boo muccoo meew génn. waaw loolu kéemtaan la nag sëñ Maxtaar. te bu ñaqee ñaq génn. waaw ñetta ngoog gi boole yàlla boole tolu benn. c'est. an abi hurayrata radiallahu taala anhu an nabiyi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal
man salaka tariqan ila taala al ilmi salaka allahu bihi tariqan ila al janna lii rek jar na jàng. waaw gars yi nañ góorgóorlu dem jàngi nag. waaw nañoo jàng de. jëlee nañ ci abi hurayrata radiyallahu taala mu wax ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ni sóobu nga aw yoon loolu la yoon yi lu la tax nga sóobu yoon yi man damay ciy sàkku ji xam-xam. nee na sunu borom dana ko sóobu yoonu tàbbi àjjana. ku sóobu yoonu xam-xam. waaw ku tàbbi ci yoon wi. waaw te sàkku xam-xam tax. waaw sóobu yàlla sóobu la yoonu àjjana. laa ilaaha. kon kay àjjana koy kon xam-xam fa jëme ni. waaw wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla. ñu ne ko lu tax mu ne wa inna al ilma fa inna al alima yastaxfiru lahu man fi samawati wa man fi l ardi xata alxitaanu fi l bahr. gis nga borom xam-xam bis boo sóoboo ci yoonu di sàkku xam ba am xam-xam. nee na borom xam-xam. mboolem lu yàlla bind lu dul nit day jégalul borom xam-xam. la ilaha yàlla jégalal Cheikh Blaat Diop xabaan. borom xam-xam bu rëy boobu. yàlla jégalal Moustapha Dieng yàlla jégalal Cheikh Assirou. yàlla jégalal Baye Modou Diop yàlla. ay waay jégalal borom xam-xam. nee na lépp na ko koy def nag nee na ba ci gën yi ci biir géej gi. waaw dañuy jégalul borom xam-xam. waaye sëñ Maxtaar loolu jar naa jàng xam-xam de. xam-xam valeur baa ngi noonu de valeur xam-xam laa lay wax fii de tey. ñu ne ko lu tax mu ne parce que innal ulama. waaw. warasatul anbiya. ñoom mooy borom xam-xam yi. waaw gi la borom xam-xam yi dëgg. waaw. ñoo wuutu yonent yi. dëgg la nag. moo tax bul werante. ak addis bu ñu la diwa ko wax nga naan ndax wér na ak wérul loolu ci gars yi tàmm nañ ko lool. waaw dañ ko tàmm de moom. waaw ko tàmm lool sax. waaw wala xalaatu diwle ko ñooñu xam-xam la bu nit wax rek. waaw wa adduna sosoo ba tey nii tey wax nit xam. dëgg la de. yàlla doo nga fi njëkk a wax yàlla doo nga fi wax yonent yi wàccee leen di téere waaye ku dul ñoom da ngay wax nit ñi dégg. ñu xam. dëgg la de. loolu kay dëgg la moom. an Ali ibn Abi Talibin karramallahu wajhahu an nabii sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal sa'altu Jibril alayhi salaam an ashaabil ilm fa qaala hum suruja ummatika fi dunya wal axira tuuba liman arafahum wa wal waylu liman ankarahum wa abghadahum. dégg nga lii beneen foor a ngi nii. waaw xam-xam baax na de Seex. xam-xam yi lépp Sëñ Maxtaar. danoo jëlee ci Ali ibn Abi Talibin rakki rasulullahi joojee radiyallahu taala anhu. waaw. mu ne yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam. bul fàtte ne Aliou. waaw. Seydina Aliou karamallahu wajhahu. jàmbar ja. moom la yonent bi alayhi salaatu ne ana madinatul ilmi wa Aliyun baabuhu. man maay capitalu xam-xam. waaye Aliou sama buntu man. allahu akbar. kon de Aliou moom xam-xam moom. kon Aliou bu waxee jëlee ci yonent bi loolu dara gën ko wér. waaw loolu day wër lépp rek moom. waaw nee na. nee na yonent bi nee na ko Aliou mu naa mu ne ko dama mas a laaj Jibril alayhi salaam ni ko waaw ñan ñooy gaa yi xam-xam. nee na fa qaal ne Jibril ni ko ñooñu gaa yi xam-xam yi. mu naa mu ne suruju ummatika ñooy sa lampil xeet wi. projecteurs yi tàkk yi naa tay ñi xam fu jaar ci sa xeet wi. waaw nee na ko mooy borom xam-xam yi. cey. nee na am na ji ñoo ci leeral nit ñi bu ëllëgee nooy leeral nit ñi. ñoom borom xam-xam. waaw moo ko wax de fi dunya wal axira la wax. kon loolu gën naa dëgëral àjjana ji nga wax. mu ngoog. waaw. tuubaa liman arafahum. nee na texe ñeel na képp ku leen xam. waaw te ànd ak ñoom ci loola di leen déglu. waaye Sëñ Maxtaar kon texe nag nit ñee ko bëgg a diisal waaye lu woyof la te yomb. woyof na waaye ci seetaan ci taxaw di gisoo borom xam-xam wax. waaw am na dëgg borom xam-xam yi ñi seex ma taxaw foofu tudd jàngale benn entreprenariat lañ koy xooma. waaw xoolal ñi ëpp xam-xam. ci sunu Sénégal gi ñu war leen a déglu. waaw waxatun. waaw loolu la yàlla dogal. nit ñi néew xam-xam nga xamee tuuti lan yor di naat na béykat yi jëntu. waaw nun noo rëy la ma teg fii wax te xamul dara. dëgg la nag. waaye borom xam-xam yi mag yi war a wax. waaw danoo noppi. waaw ndax kat bu nu waxee ñu wëlbati seen wax ak di leen weddi. dañ leen di yab. bu nu waxee ñu yab leen jéggi leen alkooca. kon ñaaree tax ñu noppi. garde seen dignité ak seen personnalité. waaw seen xam ne jaamoo ko yàlla kun ko war a wax noppi wunu nag. waaw ñoo ngi wax ak ñi war a waxal. waaw ak it bañ a alag nit ñi. ak bañ a alag nit ñi ñaareel ba loolu la. ci yàlla. ak bañ a alag. kon nag Sëñ Maxtaar. léegi nag kon. képp Tuubaa texe
kon àjjana ji ngay wax texe dabi àjjana. waaw mooy xam borom xam-xam yi ba pare nangul leen déglu leen loolu tàbbi nga àjjana boo ko defee. laa ilaaha illallaah. waaye nag wal waylu liman ankarahum wa abghadahum. tuskare. ak tortaane ñeel na ki xam borom xam-xam ba xam ko. nee na di ko weddi baa nga koy bañ. yàlla nañ ci yàlla musal. ngeen nañ ci yàlla musal. oh. mu andiwaat beneen hadis an abi zarrin annahu qaal qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ya aba zarrin li an taxdu li taalama baaban min kitaabillahi taala xayrun laka min an tusalli mi'atu rakaatin. nee na ko yow aba zarrin mu naa mun ko kaay aba zarrin ne nett ne dama ñëw yonti bi ni ma yaa aba zarrin ni ma yaa aba zarrin seex mu naa mu ni ma kaay gaaw wax la lu baax mu naa mu ni ko nga xëy xam benn bunt ci alxuraan ba xam ne lii la ci yàlla jublu woon mu naa mu ni ko moo gën nga fanaanee julli téeméeri rakk. laa ilaaha benn xam-xam ay benn bunt ci alxuraan nga xam ko. waaw nga xam ne lii la ci yàlla namoon nga jàng ba xam ko. nee na nga xëy benn bis xam ko moo gën taxaw junni téeméeri rakk ci guddi. laa ilaaha illallaah. jeexul de. ah mu ne ko waat wali an taxdu fa taallama baaban min al ilmi wa amala bihi aw lam yamal bihi laka bi an tusalli xayrun laka bi an tusalli alfu rakaatin daal di ko ni nga xëyit xam benn buntu ci xam-xam waaw xam-xam bu mën doon nga xam ca benn buntu waaw. waaye bi nga xamee ba noppi jëfee nga xam-xam bi wala nga ñàkk jëfe xam-xam gi sax waaw nee na moo gën junniy rakk téeméeri rakk la la waxoon nga xam benn bunt ci téere bi yàlla bi waaw. waaye nee na nga amub xam-xam bu wóor ba xam-xam bi wér nga jëfe ko nag ak boo ko jëfe wut yëpp nee na moo gën junni rakk ci guddi ndeysaan. mu ngi noonu moo tax suñ tubaa daan ne kaay ma wax la yow mi xëy di wuti xam-xam lu gën ci yow xam-xam bi gën a ngi nii déglul sëñ bi mooy ban. waa ci mu nawir baa mu layin der yaa ayuha algaadi ila taallumi haaka wasiyati wa nushati anami li wajhi rabbika taqsudil taalluma li kay tanaalal ajra wa takarruma la tatlubanna talaba riwaaya balut lubanna talaba diraya la tuqsid istimalatal insani ilayka aw taqaddumil aqrani ma talabta al ilma min dunyaaka fa bixta bi dunya isan uxraaka wa laasimil xasyata wa taadduba maa tawadduhi takun muhasaba kii xam-xam waaye sëñ li neex na de. waaye neex na waaye barki Sëñ Tuubaa bi laa nga dëgg lii neex na barke sëñ Tuubaa. waaye déglu yow mi sàkku xam-xam bi lee Sëñ Tuubaa wax ne yow mi xëy di xam lu ji di sàkku ji xam-xam teel sama dénkaale lii ak sama laabire gi ma lay laabire ca nga màgg jëm ca ah maa ngi jëm ca. waaw waaw loolu dégg ma wax moom. ñu ne ko mu ngi lay déglu Mbàkke man de maa ngi bëgg a dem wuti xam-xam waaye man de maa ngi lay déglu loo wax nu may def mu ne la ak sit na nga jublu at taalluma xam lu li wu ci rabbika ngir sa jëmmi borom kefe bul xam lu ju ngir yi ma la limaloon waaw waaw. boo demee di sàkk sa borom bu ci jublu boo sàkk xam bu ci jublu lu xam sa borom sa si jëmmi sa borom rek ci yàlla. so ndax nga mën a am yool ya ak tedd ngay xam-xam yoolu xam-xam ak tedd ngay xam-xam yaa ngi koy amee ci boo jógee sàkku xamal ci sa yàlla rek tax mu daal loolu kon na nga ko ci jublu mu daal comme ndax daa loolu digle la waaw. mu tere la la tot lu ban na bul mukk sàkku ne bul sàkk mukk maa ëpp gaa yi aw njàng maa leen ëpp du lu ma documenté wu yaa ngi may dégg bu baax yow rek lay déglu. la tot lu bon na talaba diraay la talaba riwaay la wax maanaam bëgg lu ma xam rek waaw xaaral ma jiw documenté wu waaw. jàng naa nangam jàng naa nangam jàng naa téere sangam jàng naa téere sangam jàng naa réew sangam jàng naa réew sangam xam naa atte sangam xam naa atte sangam loolu rek tax ku wax nga ne ko maa ko xam nee na loolu bu ko sàkkoo xam-xam loolu xam-xam te yooyu dafay bari nag sëñ Mata. waaw loolu gars yi sàkkoo lu ci ëpp mu ne ko nu ne ko kon nu koy sàkkoo mu ne talabu balit lu ban na talaba diraaya soo koy sàkku na nga ko sàkk ngir ràññee ràññee waaw. ràññee nag mooy tax nga xam yàlla xam sa bopp xam àdduna xam àllaaxira dox jëm ci ràññee ko mu ne la istimaarata nee na bul sàkk mukk xam-xam ngir nit ñi jooy jëm si ci yow diw am xam-xam nañ jaleem boo ko sàkkoo xam perte bul ko sàkku ngir saw maas wala saw askan jiital la moo fi ëpp xam-xam nañ ko jiital tax nga jàngi damay jàngi su ma ñëwee ñu jiital ma parce que maa mokkal alxuraan maa mën séeré sàngam ak nangam wala maa am diplôme sàngam maa leen di supérieur
loolu ku ko sàkkoo xam Sëñ Tuubaa de yoroo dara. dëgg la. nee na. léegi déglul nee na bis boo sàkkoo xam-xam. ngir damaa bari xam-xam. wala maa raw gaa yi ba nit ñi nan ma topp ba nit ñi juy dem ci yow. nee na na nga la wóor ni ku sàkkoo xam-xam ci yii. dafa mel ni da ngaa jël sa adduna jënde ko àllaaxira. la ilaha illallah. jël àdduna jënde ko àllaaxira nag pour mu gën a leer. mooy lu ma waroon am àllaaxira jaay naa ko am ko ci àdduna pare àllaaxira mooy loolu. ñun ci Yàlla musal. yàlla na ci Yàlla musal. moo tax mun laa kon na nga góorgóorlu booy sàkku xam-xam. jëm ca. wala simil xasiyata nee na nga laqoo ragal yàlla. waxta adduba akob yar. maa tawaddu ay ànd ak toroxlu foo toll. nee na takkun boo ko defee mu xëy sabaa nga doon ku ñaw. boo ko defee rek doon ku tedd. dafa waxoon ca Masalik feede ni. fal ilmu. laa bi kasati riwaaya kon nee na kon bu ko sàkku ngir riwaaya. ñaari wax yi dañoo nuroo te bokk lu ñuy wax. waaw. bal innahu nuurun maha diraaya. bayit wii mooy loola na ni. xam-xam du bari loo documenté wu jàng naa téere bu ne nga ni jàng naa ko rek bu nu waxee nga ni jàng naa téere bi kenn gënu ma koo xam. waaw loolu du xam-xam. déedéet du xam-xam. lan mooy xam-xam Sëñ Tuubaa mu ne ak leer lay doon akuk ràññee nit bu amut leer ak xam-xam amutuk ràññee amul xam-xam. dëgg la. nga xam ne fii daf ni la laa simil xasiyata wa ta'adduba mu ne leen bu leen sàkku xam-xam ci lu dul ragal yàlla. te. inna allasi lam yaxsha rabbal alamin la waxoon foofee. nee na képp ku ragalul yàlla. waaw wala af nan fu nun fan yëpp boo ko jeexalee ne lay sa bi aalim doo borom xam-xam. ah. Sëñ Tuubaa ko wax de. te yàlla. ne. waaw. inna allasi lam yaxsha rabbal alamin. ki ragalul borom jaam ñii bindoon jaam ñi. nee na lay sa bi aalim du borom xam-xam. ñu ne ko bu law af nan fu nun bu jeexaloon fànni téere yëpp it amul xam-xam. maa la ko wax loolu du jëriñul xam-xam. laa ilaaha borom Tuubaa moo ko wax borom Tuubaa ko wax daal moom. mu ne. fa naafiul ulum aydan ma afaat saahibuhu xasiyata xaaliqil ibaad. loolu moom mooy lan moom. nee na dëgg njëriñul xam-xam. waaw. mooy xam-xam boo xam bu ko nitam bu ko borom amee rek. très rapidement mu yokk ragal yàlla. da ko yéegal ci niveau yokk ragal yàlla waaw. la ilaha illallah. mu taxaw foofu tuuti nag salaat ci. waaw foofu di moom si mataar jar naa taxaw nag. ay bi ma la wax innamaa yaxsha llaaha ibaadahul ulamaa. mooy lii Sëñ Tuubaa wax. ak li mu wax ni bul ci sàkku lu dul sa jëmmi borom. waaw. soo jógee bëgg a xam sa borom. da ngay sàkku xam-xam pour xam sa borom. te. soo sàkkoo xam-xam. ba am xam-xam te sëñ bi wax na ne léegi ne la jiital xam-xu tafaqu mooy fiq. borom taalimu mutaallim nee na tafaqqa fa inna al fiq zeynun li ahlihi wa fadlun wa unwaanun li kulli mahamidi. waaw na nga def noo mën a def na nga doon faqi. lan mooy faqi. maa ngi bëgg a xam. mooy xam-xamu diine. waaw. xam-xamu sariya mooy fiq. mooy fiq de. nee na nga ko doon ndax xam nga nu mu mel ci xam-xam yi. mu ne mooy seenub taar. moo leen di taaral. mooy seen jaloore. xam-xam yi. waaw. mooy seen ngëneel moo ci gën a tedd. ndeysaan. ndax moom ngay jëkk a xam mën a waaxu jëm ci ca des. Sëñ Tuubaa ne woon na fële ca subbaan. mbaa sixaar. képp ku dëpp tàbbi ci tasawuf. waaw ca waroo gaalu tafaqu. maanaam ko nii gaa yi def rek suuf yu rek. waaw. jikki-jikki suuf yu te xamoo ci sariha dara. nee na daa mel da nga xuus ci géej ca waroo ci bato. yàgg da ngay lab. la ilaha illallah. géejug àqiqa ñu naa mu ne ba topp sariya jàpp. waaw. lu ko mooy da nga lab. boo jàngee ba am xam-xam. waaw. na nga ragal sa borom. noonu daam ñaari xam-xam yu ne ci suñu réew mi. xam-xamu diine la Sëñ Tuubaa di wax. waaw. lii jàng jëm ci diine la wax. mooy jagal adduna. mooy jagal àllaaxira. te Sëñ Matar. loolu nga wax ni boo xam-xamee boo amee xam-xam. na doon sa escalier bi lay yéegal ci ragal yàlla. waaw. gis nga kon man seet maam ñi nga xam ne ñoo yor nguuru àdduna ji. waaw. est-ce que jaru woon ñoom ñu uti xam-xam yi ba noppi
boole kook njàng nga xam dina leen indil ragal yàlla goo xam ni bu ñu yoree réew mi dinañ ci seet seen digg ak seen borom. waaw léegi loolu laa doon bëgg a saraaf fa laa jëm si woon. ay Cheikh nag ma caa laalal ci sëñ Maxtaar kon. dafa am tuuti lu ma la bëgg a wax. nit ku jàng ku ne. ak lu mu mën a jàng ci àdduna. te jàngul xam-xamul lislaam. waaw du jóg ci wax lu dul dëgg. du jóg ci def lu mu xamul. du jóg ci wax lu mu dul xam. ba fa wax bi dañ ñu ne du wax ko tu dëgg. fekk dafa jàppoon dañ ko joxi texte mu defee nii lii bu ko composé lee lay jur. mu gëm loola ba wax ko fekk du loolu. ñu ne daa fen fekk dafa xamul. ci yàlla. xam-xam. mooy alxuraan. mooy alxuraan de barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. billahi mooy hadiis. xam-xam. waaw mooy sabata asara aan yi nga xam ni. alxuraan mi kenn mënu koo xam. amul kenn ko xam lu alxuraan di tekki amul ci kaw suuf. dëgg la. dañ ñu cee jox. ay tegtal. waaw jox nit lu nu moom. dox nu ci ngir mu doon xabaruma xablukum wa naba'uma ba'dukum wa hukmu fiima baynakum. loolu moom mooy lan. loolu la am ci alxuraan moom. waaw moo nu nettali li xewoon. waaw. li ma la wax léegi ci Adama. waaw dañu ko nettali Adama alxuraan ko nettali de. dëgg la de. nettali wala Aysa. ankay na mu juddoo. ankay nettali wala Muusa. ankay nettali wala Ibrahima. ankay xibaara ngoog. ak Ibrahima sax. waaw léegi xibaara ngoog. xibaara ngoog wala. léegi moo la xibaar moo la nettali histoire yi xewoon te fekk woo ko. nee na histoire alxuraan loolu la leen andil. léegi lépp lu alxuraan nettali ci histoire. su ko jamono andiwaatee foofu nga koy jëlee rek daal di noppaloo loolu la ci jublu. baa bokk na ca bokk ndax man uma alxuraan. waaw. ci yàlla. wan na ba uma baadukum bu ngeen paree ba jeex lii xew après. moo leen koy informé. moo wax ni. inaa hadaynaa say najdayni immaa shaakiran wa immaa kafuuran ñaari yoon a ngi de. ma tegal leen ci seen kanam. immaa shaakiran nga jaar ci yoonu gën sant yàlla dox jëm ca tabbi aljana. nga lank jaar ci yoon wi la neex tabbi sawara noonu lay demee. ci yàlla. nga ne àjjana mu ne lii fa nekk fiyaa ana taxtaa anaaru xaalidina fiyaa abadan. maa damat sama wata walaat. safara mun la mu ngi nii noonu la mel fa waylun. léegi daal la waxtu sori waaw. jiit yaa jànqlaar yaa sawara waa nga fa yu metti ya fa dal. waaw ak dëtti wànjet yaa ci yooya. information boobu ngir nga moytu sawara. information la ngir nga xemmam àjjana dox jëm ca. loolu alxuraan moo nu ko wax. ci yàlla. wa hukmu fiimaa baynahum nag loolu moom boo jàngut noo koy mane. bu fekkee ne boo nu war a àtte. waaw nga jàng ba nu dénk lu tël ni mu réew te munoo wax benn àtte sariya na ko nooy defee ba doo juum. moo ma jaaxal de. kaay nu waxtaan nag si ñun. wax dëgg yàlla. noonu moom. jaroon na sax nag bu la yàlla dénkee responsabilité. waaw bu guddee nga woolu borom xam-xam. déedéet xam nga lu mu war di def seex. comme ñun 95% lan musulman. waaw ba pare def léegi laïcité. waaw waaye dëgg-dëgg xanaa war na noo am parti boo xam ni. defe naa dégg naa nag ñu ne tribunal. waaw am na ñaari at bu la neexee ñu àtte la ci constitution bi. waaw waaye ci sariya loolu dégg naa ko de waaye mosuma koo gis de man. gisuma ko de maa ngi man mii de mosuma ko gis. waaw ne dégg naa ñu wax waaye mosuma koo gis man de. dem naa fa ñaari at waaye daal. mosuma koo gis de man de at bi jëf bi mosuma gis bu ne sariya la daate bu ñu ko doon def di nga ko dégg. waaw wax dëgg yàlla. di nga dégg ñu ne diw de tey dañ ko àtte waaye nag sariya lañ ko àtte. waaw kay. mosuma ko dégg man de. man mii mosuma ko dégg. nee nañ ma nga fa de. kon de waroon nañ ko utiliser. waaye li tax ma gëm ni newagu fa. mooy borom xam-xamu lislaam yi dama leen faa gisul nag. te xam-xam atteb lislaam. yow. atteb lislaam que bu fekkoon suñu tribunaux yi. waaw. dañ ni siis baa ngi jàng ba am diplôme siis. waaw. avocat yi dar koog président nga noo xamoon cour suprême ak yooyu. waaw. danoo doon a teg fii ab mufti. ok ab xaadi. ab xaadi yi. ok mufti yi dar koog ulama yi. nga xam ne bu lu bëggee àtte. waaw gannaaw suñu constitution bi kat comme dañoo laïcité. waaw moom lii la àtte. ok yéen jullit ne bu la neexee ngeen àtte ñu dem ci yéen ñu bàyyi leen ngeen àtte. lu diine wax. waaw ma ngoog. wala ñu ne. nan seet constitution bii. ni ñu koy àttee. waaw ñu seet li ci diine jubu comme ni ci ëpp jullit lën. waaw léegi ñu bool ñu seet lu ci diine nangu nu dindi ko. wax dëgg yàlla. lu ci diine d'accord nu ànd koog moom. wax dëgg yàlla. man nanoo ànd di. waaw waaw. mën nañoo ànd. man nanoo ànd. ndax nag di ngay dégg sax naan diine ak jamono. waaw ngoog.
loolu si Lamine Niass ndeysaan rahmatullahi alayhi xeex na ko ba dem fi jógee ndax xam-xam bu bari. xam-xam bu bare. waaw kooku moom ku yàlla dimbali woon la Sidi Lamine Niass. yal na yàlla yokk leeram bu baax a baax. yàlla mayoon la yal na yàlla jéggal ko te yërëm ko yokk leeram bi jaahi rasulillah. ndeysaan bëgg nga mu bëggaloon askan wi tamit jàmm rek la woon. waaw wax dëgg yàlla. ku daan xeex ngir réew bi la. waaw daan xeex la ca ñu mel noonu doo baax cim réew. ndax dañuy tax gars yi duñ déporté man daal gis naa ni daal. xam-xam moom bi Sëñ Tuubaa di jàngale ku ko am. di nga ragal yàlla. loolu dëgg la. te ku ragal yàlla. loo jiite bàyyi ci xel yàlla. ndax loo atte ci àdduna loo jiite dina la ko laaj ëllëg. dëgg la de. loo mës a jiite donte ñetti fan la dina la laaj ñoo ko jiitee. dëgg la. dafa garaaw de seex. loolu garaaw na de. maa ngi wàcc yàlla ku xamul yàlla rek moom la ñuy teg ci aw askan. wala ñu teg la ci menn mbir doy loo la ca nga jiite ca ay jullit. jiite ca say nawle. ñu di la ca xaar pour nga teg ko ci yoon. xam nga ni seex lii xew ci réew mii. yoon newu ci waaye suñu yoon a ngi ci de ndax ci réew mi leen bokk. déet boo bokkee ci réew mi kay bul ni sama yoon newu ci. kon maa ngi ndax nag sëñ Matar. budul dara ay citoyen lañ. waaw léegi suñu yoon nekku ci jima xam mooy lan. waaw mënuñu koo àtte mooy suñu yoon newu ci. walaay waaye suñu yoon a ngi ci waaye ndax muccuñu ci. muccuñu ci walaay. xoolal dama li ma dégg nag laa wax. waaw. nit ku jël nekk ci am réew. waaw. nu jiite la ci réew mi yaay directeur sàngam wala yaay ministre sàngam wala yaay responsabilité sàngam wala yaay jiite société sàngam. nga mën ni yóot lu toll ni téeméeri milliards xañ ko nit ñi ndax sa bopp. loolu moom. yow kooku du ko baax. loolu moom suñu waxtaan nit ku baax du def. non loolu kooku du nit ku baax. ku mën a doon ci àdduna du nit ku baax. loolu moom wax dëgg alali mbooloo moom. waaw ba fa rek. yow alal ju baree noonu sëñ bi du ko man nit mën a jële bàyyi nit ñi. ak fi réew mi toll. dëgg yàlla. dëgg yàlla. nit bu la joxee jaloore. di la fay. boo se ñi mel noonu en général li leen di fay. mun na koo jeexal. bu dee teraangay àdduna mën nañu ko am. te seex teraangay àdduna ci nit bariwul. sëñ Maxtaar. waaw. teraangay àdduna weesuwut. ñun xam nga ñaata millions habitants lañ. ñaata la 18 millions. kon àgg na 18 léegi. waaw léegi 18 millions. waaw. ñu tànn la ci yow def la directeur wala ministre wala nangam. waaw. waa sëñ bi ñaata millions lañ bàyyi. bari na di. waaw 17 millions nangam. waa léegi nag yow nga war a servir réew mi. dama yaakaar ni sa xel maam war naa xalaat ci ni ñii gënuma leen ndey gënuma leen bàyyi li tax ñoom ñëpp ñu bàyyi leen ñuy 18 millions nangam. waaw. yàlla tànn ma seppi ma. waaw. ñu jël ma jox ma teraanga ji. waaw. war naa góorgóorlu moo fexe ba loo xam ne dina leen maam dina seral seen xol. waaw. danaa jàpp liñ ma sant. waaw. liggéeyal leen ndax kóoluteef gi ñu am ci man ba fal ma. waaw léegi loolu xam nga ko muy dal. ki ragal yàlla. ok te am xam-xam. koo gis mu def loolu ragalul yàlla. dëgg la. ñii gars yi di wax nii di leen xëcc ka di leen jàpp ak di leen xoqatal ak di leen laajub xaay ñuy joxe nii di bàyyi lii. waaw barke Cheikh Ahmadou Bamba ragalul yàlla. man maa la ko wax. ndax jànguñu amuñu xam. voilà xamuñu ko lim jàng lan xam ni ku ne li nga jàng ngay tari. moo tax man la nit buñ la falee. war ngaa wut ab borom xam-xam. teg ko ci sa wet. ndax ji passé lan war a def. mooy. nan jël dàngum diine tàmbali koo dugal ci suñu primaire yi. bu nu ko mënta tàmbali fa ngay waxee ABC boo demee ba am entrée système ñu tàmbali laa jàngal la dëriw. bala ngaa am certificat nga mokkal ko. boo fa jigéen ñu jàngal la muqaddamatul asiya. bala ngaa am nu ko waxeti. BFM nga xam ko. boo fa jigéen nu fëgg la risaala. bala ngaa am BFM. bac waaw nga xam atteb l'islam ba nga xam ne fa ngay amee bac. boo leen julli daa jot maa ngi julli ji doo ko def exercice yi. léegi nag nga xam ni yow boo amee bac ba keroog ngay jàngi nag li la war a yóbbu ca fa ngay liggéey. waaw day fekk xam-xam ba ma. day fekk xam nga yàlla xam lim la togg xam lim lay xaaree ëllëg. ok tey lu barke Serigne Bamba Seex ku gëm ni yàlla dina la atte ëllëg lii gaa yi def doo ko def. dëgg la waaw loolu moom moo nekk. waaye jàpp na ni loolu amul. barke Serigne Bamba dëgg rek lañ sëriñ. waaw dëgg rek ku gëm bu bëri ci sa xol ni yàlla dina la atte ëllëg. waaw ñu jox la alal ji toll ni pour am réew nga mën koo lekk toog. dëgg yàlla. waaw waxuloo dëgg ak koo mën a doon rek waxoo dëgg. waaw loolu moom sa baat ci ni poto. waaw noonu rek la demee. ndax li waral loolu mooy. waaw man damay ragal ni ñàkk ragal yàlla googu nga wax. waaw ñàkk xam-xam da koy indi. boobu nanga dee rek nit déggoo nit mënut a ragal yàlla ci xamul. ok léegi nag kon xam-xam nga war a jàngi. xam nga ci ngir ëllëg boo yoree responsable. hadiisul qudsi yonent bi dafa wax ni. waaw yàlla nee na ko alayhi salaatu wasalaam. subhaanahu wa taala ndari ko. ta'rifuuni qabla an ta'buduuni. waaw fa in lam ta'buduuni. fa in lam ta'rifuuni fa kayfa ta'buduuni. illallah. na ngeen ma xam bala ngeen maa jàmm. ndax bu ngeen ma xamul doo xam nu ngeen may jàmm. alaay ndeysaan.
ñu ne ko noonu lay xame mu ne iqra jàng leen te jàng si loolu yàlla wax dépassé na jàng dëgg la de. ilmu maarifa la utilisé foofu parce que irfan la wax waxul ilmu waaw ijjantu ba xam-xam atee xam-xam waaw. ci biir tasawuf la juddoo soo xamul yàlla dëgg-dëgg sax doo xam noo koy jaamoo billahi billahi waaw dëgg la de. moo tax ñu ne ko tasawuf rek bu ci yem sariya rek boo ci yemee ab doo weesoo doon saay-saay gisoo moo ko si na ma gaañi jéggal waaw ñaata borom xam-xam lan jàppee boromee xam-xam ni ustaas la wala imaam la ba pare ñu jiital leen yóbbaale leen ci naafeq gi ñaata nga ci xam bari na lool. c'est parce que dañoo yem ci sariya àgguñu ci tasawuf tasawuf boo ci àggee ba tàmbalee ñam sa borom xam ne dina la atte ëllëg mu di la woon yenn ci yu nëbbu woon su doon coutume jooju mu wun la ca dara waaw ku taxaw ci sa wet doo ko gis yàlla rek ngay gis loolu dëgg la moom. naa la ko wax li nga wax moom dëgg la moom. képp ku ñam yàlla waaw. ku mën a taxaw ci sa kanam dootoo ko gis yàlla doo ngay gis ba léegi sëñ Maxtaar. ah kon léegi nees di war a def nag luy solution bi. jàngi ah jàngi. kese nga dëgg de. loolu mooy émission bi xam nga solution bi lu mu doon seex waaw. jàngi te jàngale suñu xeet wi jàngale ko rey te jàngi. bi may ñëw léegi waaw. naaj wi li muy tàng gone yaa ngi ñaaj lu mat centaine de gone di waaxu mu tàng boo xam ne jëm esat di seetaan nga wax de. nawetaan ah waay sëñ bi ñooñu xam waaj. esat ci naaj wu tàng bi Waa deux heures et quart laa génn sama kër waaw. ma di romb leen naaj wu tàng xam ne njoloor la waaye ñooñu xam waaj ñu wuti xam-xam. waaye déglu ma rek waaw. waaw. ba kenn gañe ba kenn perte waaw. su dee ñaari ko ñuy denn fa jokkoñ me dinañ yàq kër jàmbur baanu sàcc bul alali diw baanu gaañ diw dëgg la mbaa diw. waaw parce que jàngalul leen oh ay wàcc ay wàcc. barke sëñ tubaab bu nu bàyyiwul njàngam tubaab mi kese réew mi du ma sa avancé man Maxtaar Ngom maa ko wax déet li nga waxee dëgg. man Maxtaar Ngom sopp na bi ki gën a néew xam-xam ci borom xam-xam yi Sénégal yi déedéet ok. tey wax ci rajo Océan FM 98.7 man te ñi gën a néew xam-xam laa bokk d'accord naa ko yow kese. sëñ tubaab li fépp yi xam-xamu sariya ñu di ko déparé waale lii lu bëgg ci réew mi du deñ lii ñu ci bëgg mu deñ du deñ leen bëgg mu am ci du ci am barke sëñ Tuba. lii nga wax mooy dëgg. waaw exemple bi lu mu doon exemple bi lu mu doon ah maa ngi koy bëgg a xam de. mooy gis nga ñi ci sax di jàng téere bi waaw. ak sariya tënk ca seenu njaboot bàyyi fi tubaab yi waaw. ñoo doon sëriñ si nit ñi preuve baa ngo wax dëgg la nag. ay nit la ne noonu waaw. waaw. di jullit ne noonu wallaay wallaay. léegi jaayante gin jaayante dem jàngi téere bi yàlla beeg alaat yi ak sa xaqab sariya ak sax ca moo tax yow mi jàng tubaab kese man nan laa foolee fa nga jóg léegi fa nga ne léegi waaw loolu. loolu lay preuve bi seet lu gën a wér lii de gisuma ko man. waaw laa ilaaha illallaah. ñi nga gis ñu tàmbali leen cee yëpp ci sëriñ si canu baal ma sama yoon néew ci ñoom damay jàngale rek waaw. danoo jógee foofee nu néew ah. moo tax du yóbbu leen waaye ña fa sax kenn laalu leen déedéet. loolu mooy solution bi loolu lay preuve bi kon kan ndeke boo jàngee ba noppi yem ci li nga jàng. waaw bañ a lijjanti ñee yàlla dalay fekk sax dalay wege day indi wegeel goo xam ne sa digg ak ñoom. lu ma la waxoon mooy loolu. la tastaxil bi risque loolu war risque doo ko taxoon leen de moo leen yëkkati fan ne allahu akbar. waaye du ragal yàlla ndax jàng nañ ko ba xam ko waaw. léegi foo gis mbooloo mu jóg jëm ci yàlla nekk ci dëgg mbooloo ma bu ndee saa faaw mu am lu ca yàlla tànn day ànd nag mbooloo ma waaye doon dëgg ci ñoom nga ni. waaw ñoom waaw. faaw ñu jóge ca mbooloo ma ndox du ñu ànd ak ñoom ndax ñee dañuy yàgg ca ñoom du ñu yegg mooy ñi nga gis ñu mel ni ay sëriñ bokk ci ko jóg sëriñ si waaw. baa ñu bokk ci askan wi baa sëriñ si yar seeni maam waaw. ñu dem ba càgg ñu ba fay sëriñ si wax ñekk fekk si nit yi àdduna yi noog nun doo nga yem di politique. waaw kay parce que loolu nekkul ci ñoom waaw ndax xam nga lu tax sëñ Matar damaa mës a fekkee loo xam ne lu garaw la. waaw. du ma tudd turu sëriñ ba nag. waaw waaye damaa gis sëriñ bi ab taalibe maanaam ab taalibeem di tàng. waaw ndax dañoo wax sëriñam lu ñaaw. waaw bi coow li demee ba àgg ci sëriñ bi. sëriñ bi woolu ko ba mu ñëw ni ko. ki ñu doon wax lu ñaaw. diw la muy politique. yaa ngi may dégg. yow rek laay déglu ni ko diw. muy politique waaw waaye sama digg ak yow sëriñ diw laa. léegi nag loolu man jaaxal na ma man. waaw kay indi nga nag waxtaan waaw. xam nga kooko xam-xam baa rëy mën na koo waxit baatin waaw.
ndax ki nekk ci biir sëñ bi. waaw nekk ci daara ji. waaw am na cër ci politique bi. waaw. waaw de da ci am na ci cër. dëgg la. waaye bu yemee ci cëram kenn du ko yem. wax nga dëgg wax nga dëgg. léegi ki nga xam ne nii nag daa nekk ci daara ji amub cër ci tëru gi waaxu di jëli cër ba. waaw. ngir muccal waa politique ak muccal ñooñam. léegi ka ko ci jubluwul xas rek la koy mën a def politique rek la koy jàppee mën na koo tontu loolu. dëgg la. muy benn. waaw. waaye bu fekkee. moom mi muy waxal di taalibeem ba xuloo ba sëñ bi woo wax ko. waaw li muy yëg ci digganteem ak sëñam ak yàlla wàññiwul dara. bu sëñ bi dee naan sàngara sax yoonam néew ci. dëgg la. ndax li mu bëgg ci boromam mi ngi koy am. waaw ndax sëñ bi bi mu ko daan ka ñu wax lu bon. diw la xam nga waxu ko sëñ diw la. déedéet. daf ko ne diw la may politique. waaw ni ko yow nag sama diggee yow sëriñ diw laa. waaw kay léegi nag loolu dama neex tuuti. waaw. loolu mooy tasawuf. waaw mi ngi mel ma ngoog kon. loolu da nga koy laaj ñoom si Abdoulaye Diop Xabaan ak sëñ sëñ Modou Cheikh Diop Seck waaw. ñoom ñi nga xam ñooy waxtaane tasawuf. gis nga tasawuf. moo ëpp doole xam-xam bii ñuy waxtaane 200 junni yoon ak fukk. nga ni. waaw du ko ëpp doole bu baax. illa la. mu ko ëpp doole. wax nga dëgg de. ndax li mu ko ëppee doole lii xam-xamu riwaaya la xam-xamu documenté wu rek la ko for indi. jëlee na ci diw mu jëlee ci diw atte sangam borom xam-xam yi daje ci ñu d'accord ne loolu la ñu jàngal la ko loolu mooy xam-xamu riwaaya. xam-xamu riwaaya nag. waaw yàlla la koy xamal. laa ilaaha illallaah. est-ce que. moo waral ngay ànd ak nitu yàlla ba ci yàgg mu def infraction boo xam ni. waaye duñ def ñoom flagrant délit de. ah. déedéet. nitu yàlla pire du def flagrant délit mën naa def nag lu nuy sib. waaw mën naa def loo xam ne nii. waaye dara du ko ca fekk. dëgg la. waaw exemple. xanaa Moussa bi mu tasee Xudar. mooy yonent bi di. waaw. jamono ba. waaw mooy yonentu jamono booba. waaw. moom la yàlla yónni moom la yàlla teg lépp ci loxoom ñëpp di ko teglu. mu daje Xudar. mu daje Xudar kay ci tefes ga. la. xam-xam boo xam ne man soxla naa ko man Moussa bokkul ak li ma yàlla yónni nag man maa ko soxla. waaw. loolu la. dëgg la de. waaw. est-ce que. mu ne ko uri daan wax li ma alam te rusdan dama bëgg li la yàlla xamal. nga xamal ma ci mu ne ko yow kon mënoo ànd ak man ndax doo mën a muñ yi may def ndax bokku nu àtte. waaw bokk la naa tëdd waaw moo tax tasawoo ak tafaqu loolu mooy différence bi boo suufi yi boo ànd ak ñoom da ngay teey. amoo bi yar. waaw. ami teggin. te bañ a laaj lu bari. sëriñ boo ci àndal te mu mat sëriñ. waaw lu mu mën a def ci àdduna du tee sa aajoy faju su ma turub sëriñ nag mooy ma tàngoom mi yeeyam. bari na ci ñoo xam ne dañuy layoo loolu te duñ fa dara ndax bokk ci sëñ bi ak bokk ci sëñ bi du benn. bokk ci sëñ bi. ak bokk ci ak bokk ci sëñ bi du benn. ñaari baat la yu nuroo de te wuute. waaw bokk ci sëñ bi mooy bokk ak sëñ bi yoru santam mu jur sa baay baa sa maam baa nu ngeen bokke. waaw. loolu mbokk la ni ko sëñ bi amee laa ko amee Seex Sekk amee ko noonu keneen amee ko noonu. waaw te boo ñun sax boo dàqee ñu jëm sëñ bi ndax ci aadama la ñu mujjee. voilà mu ngi noonu loolu moo di bokk. waaye sëñ bi nag mooy li ko yàlla ak yonent bi jël teg ci loxoom. waaw. moo cee ànd ak nit ñi giddi leen ñu jëm àjjana ëllëg mucc ci àdduna. loolu ku ca nekkul yaa ngi moom a yem. yow mi ki ca nekk yaa ko gën. leer na affaire bi loolu la de. leer na de. affaire bi loolu la de. moo tax sëñ bi ni ko. la nga gisoon ba nu xas ca diw sàngam leen ca xas. waaye liñ seq baag yow sëriñ sàngama. waaw mu ngoog. léegi nag moom na seet ba xam li mu seq ak sëñ bi sëriñ sàngam ndax ma ngi koy yëg. waaw kay su ko dee yëg mucc na ca ne. su ko du yëg na xam ne sëñ bi da koy nax rek noonu la demee. gars yi de daa mel ni tàmbali nañ sax de. ci bisimilah jël leen. jël ko. bisimilah asalaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw ku baax koppu. taalibe Malle Kébé. sëñ Malle. sëñ Malle sëñ Malle Kébé. sëñ Malle Kébé mu baax mu di saarix. alhamdulilah jërë ngeen jëf da ngeen baax rek. ndeysaan nu ngi lay siyaare bu baax Kébé. yàlla nangu ziar. min jar balaa min. waaye li nga mujjee wax nii. waaw. waaw léppaa ngi foofu. waaw. waaw ji nga mbir yàlla. du deret. déedéet du deret de. c'est un choix spécial que Dieu fait pour les hommes. lay tëkk la moos. la ilaha illallah. sëñ Malle. Malle dafa garaaw. sa bopp laa ko jële waaw. man dama bokk si ñuy gën a bon si àdduna. billahi wallahi tallahi. ndeysaan. et pourtant ñi àdduna yëpp di xaar yonent yëpp di xaar billahi wallahi tallahi nallahi
Serigne Touba jox na ma ko muy nii sama loxo billahi wallahi tallahi wallahi ci yàlla na yàgg dama bon ñëpp mais loolu defe naa yaa après man wax naa leen ko ma ne man baaxuma dem leen Touba Tivaouane Ndiassane ngeen jox leen ñoo ñoo baax man baaxu ñu ne ma non non bono puisque yow xam nga ne baaxaw rek pour nga baax day yomb waaw parce que ku metti mooy koo xam ne bon na ba pare te nangul ne bon waaw ku bon te nangul ni bon du baax mukk waaw kenn mënu ko defar waaye kenn mënu ko defar nit bu bonee ba pare nangul ni daa bon du defaru mukk defar la dafa yomb waaw dëgg la waaw tuub la tuub delloo sa bopp si yàlla réccu li nga defoon yépp ci yàlla waaw nga ne xam-xam tarixa waaw di nga tarixa bi ngay wax ni loolu la ñuy wax teriya waaye mooy l'amitié loolu la yéen olof yi seen benn fête musulman la ngeen ne tam xarit waaye c'est le temps de l'amitié mooy bés boo xam ne alquran day ñëw mu nekk alquran juif chrétien et musulman ñëpp a ko bokk téere yëpp wàcc waaw téere yëpp wàcc laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi la nu waxoon yàlla loolu la doon dund mu ne jël naa sama lépp def ko ci adduna def ko ci alquran def ko ci basmala c'est les 27 lois de Dieu chez les catholiques mooy le Malachie 27 lois de Dieu chez les juifs c'est les déluges les 27 lois de Dieu boobu bu feeñee rek juif catholique et musulman joxante loo xeex yi jeex parce que ñëpp benn wax lay doon iman la islam iman 7 lois la islam 15 lois la islam 5 lois boo ko boolee 27 lois de Dieu mooy leelatul xadr d'accord waa nga sànq sàkku ak xam-xam waaw booy sàkku xam-xam da ngay sàkku yoon boo xam ne daf lay delloo ci yàlla parce que ñu ñëpp suñ jóge ci yàlla waaw loolu de leer Sëñ Tuubaa wax dañuy ñëw fi àdduna du pour uti ay milliards déedéet c'est pour ku nekk béy sa waar ci tool bi àdduna lay ndeysaan ñi nañ am ñii ñàkk ñii wér ñii wére di ñii xaw am tuuti xaw ñàkk tuuti non mais loolu moo àdduna yow yaa xamaat tolloo sa dimension fu mu tolloo rek nga méngoo loolu ak biir yàlla ndeysaan comme baaraam loxo yi wallaay tolloo ñu pourtant ñoom ñëpp ñoo formé loxo waaw boo ci dindee benn rek loxo bi yëg ko nit tam noonu la war a mel ci biir àdduna du pour xaalis noonu pour yenn mission bi ñu la dëppee ne pour nga def dëgg la waaw sëñ Malé xam-xam da nga war a am kii da nga war a uti kii wax nga wax bi ci wala pour ràññee waa ràññee ñetti parti la non ràññee leneen la waaw da nga war a ràññee dëgg ak fen nga war a ràññee lu baax ak lu bon nga war a ràññee lu ñu war a def ak lu ñu warul def nan lay ndeysaan waaw base xam-xam foofu la loolay xam-xam de waaw sëñ Malé waaw waaw kii da dafa ma message ni ma daal waaw bëggoon na xam sa numéro 77 waaw 208 208 88 88 64 64 mu nga noonu yow mi koy laaj 208 88 64 mu ngoog waaw kay sëñ Malé Kébé 208 88 64 mu ngoog jërëjëf 77 la waaw 77 mu ngoog waaw yan na la yàlla jàppale amiin sëñ Malé merci beaucoup jërëjëf sëñ Maxtaar mu nga noonu waaw sëñ Malé Kébé moom saa bu duggee rek xol day sedd xam bu mag la waaw jëlal kook sëñ Maxtaar asalaamaaleykum waaleykum salaam sëñ Maxtaar Mbakke Balla Baara Fall sëñ Baara Fall Baye Baara waa Baara Parcelles waaw nu ngi lay siyaar baax waaw ana waa Parcelles ñëpp a ngi leen di nuyu nu ngi leen di siyaar bu baax a baax jërëjëf Fall borom am na lu ne Malé moomu moo tax ma ne la sa borom am na lu ne suñu borom am na lu ne kii boo déggee waxam xam ne ku toog ci lu wóor la moo baax na rek yàlla daa différence de lëf la de Malé de lëf la de lëf la de balay lëf la yàlla la ko taxawale Malé lëf la de nan dem ak moom ba ca kanam rek yàlla baax na yàlla baax na Seex na nga def maa ngi sant Baye Baara ay waay jërë ngeen jëfati waay yëpp tubaarkàlla ndeysaan jërëjëf Fall waaye jërë sëñ Maxtaar yow moom dan lay namm rek ndax yow moom ba daal moom tubaarkàlla waaw dañuy nabi rek noo ngi jégalu de waaw xam naa nu ñaan ci barkeb sëñ Mouhamadane Mariama Dam rek ya rabbal alamin ay waay wax nga dëgg waay saa waa jooju mbir mu jub àdduna ak àllaaxira amiin ya rabbal alamin amiin ku ko teel a xam laa suñ doon noorama daam
sëñ Mamadou Mariama Dam xam nga sëñ Cheikh Gaye Mbacke Gaynde Fatma daan ñëw suñu dëkk lu bare bare waaw mooy doon bras droit wax nga dëgg de xam nga ko de. duñu tàqali ko moo ko Cheikh Fall Baye góor xam nga ñooñu moom dama leen teel a xam. Baye Baara xam nañ ñi de. Baye Baara mii da xam na la moom. ndax sëñ Dan Mariama Dam moo doonoon bras droit sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. mu nga bras droit moo doon bras droit. waaw dafa mujj sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo ko jébbal si xablaat bi mu doonee xalifa. rafet lool tarkalla. waaw lay ndeysaan jërëjëf. tarkalla jërëjëf. ah Baye Baara yow kon war naa laa xam seet si la kat nga waxtaanal ma ci sama waa ji. incha allah bu soobee yàlla maa ngi porté unité 1 rek. waaw baax na incha allah Baye Baara Fall unité. danaa jël sa numéro ci Cheikh bu soobee yàlla. foo nekkee ci unité 1. jumaay ji rek. jumaa ji ci boppam waaw. waaw jumaay unité 2 yooyu boo ñëwee rek boo laajtee unité 1. waaw. ñoo indi la. xam boo naa ne ko Baara Fall rek. waaw foofu daan naa fa ñëw lu bëree bëri. des na la indi. waaw. waaw ndeysaan xam naa benn wóolare bu dëkk foofu ñu koy wax si Xaadim Fall. lu jiitu loolu damay jël numéro bi rek. xam naa moom mooy gën a wóor. waaw jël ko. waxal sëñ Maxtaar xaaral ma jël ko. waaw jëlal waaw. ndeysaan Baye Baara ku baax la. 77. 77 waaw. 547. 77 500. 47. gaawal nu ngi noonu de. 47 waaw 547. 93 13. 93. 13 maa ngi dégg noonu gi waaye déglu noonu gi 93 13 waaw waaw. 13. waaw ma ngoog. ayca bisimilah. jërëjëf Baye Baara. ndeysaan ma nga noonu sëñ Maxtaar Baye Baara Fall. ñoo ngi koy siyaare baax a baax sëñ Maxtaar am na ko tàbbiwaat. waaw bisimilah. sëñ bi wàññi rajo bi tuuti. mbaa nga fay ko. waaw waaleykum salaam wa fay ko rahmatulah. rek incha allah jërëjëf. waaleykum salaam wa rahmatulah. sëñ kooku Baye Fall Jongu. Baye Fall Jong si Kambaaw. wala réew Baye Cheikh Ndaw Murid Sarif Ba. waaw kóllëre Baye Cheikh Ndaw. cey waaw nu ngi lay siyaare. noo ngi leen koy nangul bu baax di leen ko delloo. waaw nu nga def. di sant yàlla ci seen waxtaan yi. alhamdulilahi rabbil alamin. di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal sëriñ bi baax. cey amul morom Mbacke. di sant Cheikh Ibrahima Fall bu baax. amul murid diinu góor murid daat radiyallahu anhu. waxtaane ngeen lu am solo. ndeysaan xam naa sëñ Maxtaar. Mbacke. na defaat 33 864 77 02 rek bu ko defee dina mën a ànd ak ñun bàyyi jële koog sëñ Maxtaar. waaw asalaamaaleykum. salaamaaleykum. salaamaaleykum. asalaamaaleykum. moom it na defaat 33 rek 864 77 02 mu mën a ànd ak ñun incha allah day mel ni ligne bi mooy saturé ba nga xam ni doy na war jëlal ki sëñ Maxtaar. asalaamaaleykum. waaleykum salaam asalaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ Cheikh Seck. sëñ Bàcc. ñàkk sikk. maa ngi lay ziare Guèye. maa ngi lay delloo ziare. ana waa Castor. ñu ngi sant bu baax. mbaa añ nga. waaw def naa jëf yi sekkee. waaw rek ab nga mën a jaamu yàlla. ab Guèye moom bala nga ko wax dara laaj ko loolu. moom ngay kéemaan la. ñoo ngi lay sëñ ziare Maxtaar. waaw sëñ Maxtaar na bi mi ngi lay dégg. ñu ngi lay ziare bu baax. jërëjëf. di bëgg loolu nag ci waxtaan wi. jërëjëf. xanaa sax di bëgg leen wax ci waxtaan wi. ndeysaan. jërëjëf. ndax ba ngeen commencé ngeen laal ci Masaalikul Jinaan. waaw. laal ci Tasawudu Subaan. waaw. Xalaf Niiraan. waaw jërëjëf. ngeen mujjee ci Xudar ak yent yàlla Moussa. walaay. te sóor ko fi di ni ko jàngal. xale ba mu reyoo nag gaal gam bën nag. walaay lépp ak mbir alxuraan ba mu nekk na ko. yëkkati walaay. wallaay lépp nag am njàngale la. kon xam-xamu sariya ak aqiqa. waaw. comme ni ko sëñ waxee ci Masaalikul Jinaan. ku ni xaq dong lay toppoo sariya. am na lu des. ku ni àq tamit ngay bàyyi tamit sariya tamit rek amul des kon faa nga boole ñaar yëpp. xaaral ku leeral. ku boole ñaar yëpp nag moo jar a topp. comme ni sëñ bi jàngalee ci Masaalikul Jinaan. jërëjëf. ngay leeral ko wax di yàlla masa mooy lu am solo. jërëjëf. li ma wax sëñ Cheikh Seck rek naan li ngeen def nii dañuy dimbali. ndeysaan. ndax li sëñ bi wax ci Masaalikul Jinaan ni téere bi kat dana jariñ kii soog a jàng. waaye dana jariñ ki jàng ba eggal waaye daja teg ndéem iñaanul. waaw. yéen nag seen jotaay bi tamit nag day nuru loolee. ndeysaan. képp ku fàtte woon booy teewlu da nga fàttaliku. ku jàngul tamit da nga ci xamee. ndeysaan. walaay ndeysaan. man foofu laa ko dégg man. jërëjëf waay. kon nag ñi naan suñu borom defal la jàmm baax a baax. amiin Guèye amiin. Guèye. kon yàlla li am solo mooy xam-xam moom jëfe rek. amiin walaay wax ndeysaan. nga ko sàng ci Masaalikul Jinaan sëñ bi ba ne loo waaye bare xam-xam ja dëggul yàlla doo borom xam-xam. dëgg la.
te it waxane ci Masaalikul Jinaan wala les yu bari yooyu nga jàng sànq. waaw ku bëgg sa xam-xam ngir puuk réew. wallaay ngir bëgg daraja. ngir waaw bëgg foore wala lesi wala lesi wala lesi ba masala waaw boo bëgg boo yàq gaa yi laaj la nga gaaw ko tontu wane maa ko xam. ëllëg da jox borom yóbbu sawara yàlla na ci yàlla musal. incha allah musal waaw wala tamit ci Masaalikul Jinaan képp ku jàng xam-xam doo ko jëfee. xam-xam da lay yóbbu sawara yàlla na ci yàlla musal. incha allah musal wallaay kon nee na bala ngaa beru na nga peeg ñaari xam-xam yëpp. am sëriñ bu la yar ci bàyyiloo aada. waaw loolu nag sëñ Tuubaa jàngale na ko baax a baax ci ay téeréem te lam jàngale mu wax ni boo jàng xam-xam na nga jiital ñeent xuruju min dalal yi waaw génn ci réer wala fu xalqi ak njariñ nit ñi yaalu ulumi wallaay ak loo xam mu nga fës koo jëfee loolu moo njariñu xam-xam sëñ bàcc mi kon sëñ borom xam-xam bu mag la loolu la leer na nañ képp ku nekk ci moom maanaam bu dee man li nga wax dëggal ci yow rek am njàngam dee ko topp di ko jëfee walaay ndeysaan kon da nga nekk julit pire da nga nekk murid saadix wallaay loolu ko yàlla defal amiin sëñ nag maa ngi lay siyaar bu baax a baax waay jërëjëf waay borom bu la sama baax wi la say cër waay sëñ bàcc ndeysaan sëñ bàcc daal lu leen doon wax lépp résumé nga nu ko waaw ndeysaan sëñ Cheikh Seck mooy tam ñu ngi koy waaw di ko ñaanal jàmm jërëjëf waay da nga baax amin ba waaw wax dëgg yàlla bëgg naa lool nag jërëjëf di ñaan waay waa sëñ Kastoor Bàcc ñëpp nag bàyyuñ kenn jërëjëf waaw nuyu nu waa Kastoor gépp waa ak ndeysaan. ndongo la moom sëñ duñ Bàcc ci dara day waaw ak ça jërëjëf sëñ Cheikh sëñ Bàcc résumé nañ leen doon wax lépp waaw sëñ bàcc day ku baax waaw boo ko dégloo xam ni moom moo jiite kuréel soppee océan bi waaw moo ko jiite sëñ Maxtaar jëlal kii waaw asalaamaaleykum salaamaaleykum allo salaamaaleykum mu mel ni xam sëñ naa Cheikh waxaat numéro bi dafa am ñu bëgg a dugg mu am na ko ma waa ay yoon bëgg a dugg 33 864 waaw 77 02 waaw jëlal kii bismillah wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah ñu waxtaan comme topp na bi. waa ndongo laa ngi nii de mbaa jàmm ñu ngi leen di ziare bu baax suñu Cheikh bi. nañu delloo siyaar bu baax kooku Cheikh Kane la Mate Ndiare. suñu ah Cheikh sëñ Cheikh Kane maa ngi lay ziare kan Diallo waaw ñu ngi leen di ziare bu baax te di rafetlu waxtaan. na ko yàlla nangu jërëjëf kan Diallo am na solo lool daanaka ñu jot a jàll mu leen jox daanaka mënuñu jot a gaar dara. wallaay ndeysaan yaa ngi gis siñee daal di jóob waaw maa ngi koy gis waaw. waaw nag ma ko nuyul baax ñoo bokk fi ñu nekk waaw. waaw sama wëllëree waaw daanaka daal fi mu doon nii maanaam complexe dong daal moo tax maanaam mënu ñëw dugal njàng diine mi ci école yi. wax nga dëgg de nday complexe la kay waaw te loolu moom maanaam fam ñu yóbbu boo ëllëgee sax xamuñu ko. te xamuñu ko moo tax moo andi yóbbu lii dal réew mi loolu nu ko teg jeex na waaw te boo gisee léegi ndaw yi daanaka amatuñu karta amatuñu dara. dëgg la de dëgg la de ñu ci suñu borom dimbalawul ñu nekk ci daayira yi wala ñuy ànd ak borom daayira yi daal. karta moom amatuñu ko ndax rusootuñoo def dara. wallaay ndeysaan ragalatuñoo def dara kon daanaka fi mu doon nii maanaam njàngam français moom comme ñu yóbbu moom suñ ko xamul. danañ ci tey te delluwaat ci ginnaaw bu baax sax. dëgg la bu wér ndax daanaka réew yi nga gis yëpp ñu dem ci daanaka seen développement dañoo mujj wëlbati ko delluwaat ginnaaw. ndax ñoom seen intérêt dong lañ ci téye. seen intérêt dong lañ ci dàqate. dëgg la de ñu nag dañoo war a xam ne ñun mag ñi nga xamante ne nii ñoo fi nekkoon maanaam digaluñu woon pour ñu nekk ci xam nga xam-xam bi am na solo waaye nag njëkkee xam-xam bi nga xam ne moo lay xamal sa diine ak sa kii moo ëpp solo. te dama dégg ci Moustapha Sall muy net la mu ne am na ñettey sali ci say Abdoulaye joxe woon. benn bi daal laa fàtte benn bi ci njëkk maanaam nga fexe ba koo seqal nax ko. waaw beneen bi ci des mooy nga fexe ba kenn du la nax. waaw bu mujj ba daal la mooy bon fexe ba boo naxee nit du ko xam waaw mi ngi noonu waaw loolu la jërëjëf di ko jërëjëf ayca sëñ Maxtaar ma nga noonu 33 la 864 waaw 77 02 waaw ku ko def rek di nga mën a ànd ak ñun waaw sëñ Cheikh Mbacke ñun war nañoo sant yàlla baax ay borom xam-xam ba nuy déglu walaay ndeysaan jëlal gi asalaamaaleykum salaamaaleykum ma nga noonu kooku na defaat 33 864 77 02 rek dina mën a ànd ak ñun incha allah wax nga dëgg sëñ Maxtaar dëgg wér nga wax de ay borom xam-xam rek ka ñuy déglu de jëlal kii waaw asalaamaaleykum waaw salaam sëñ Maxtaar Mbakke soxna Awa Seen la ci kàddu gi soxna Awa Seen bëgg ceeb moom naa leen lool ya kay yaa bëgg ceeb seen jaari dem seen maa ngi lay siyaare waaye dafay téléphone rek moo taxoon ngeen gëj loo dégg dëgg la kay nu ngi lay siyaare baax seen waxtaan bi moom macha allah jërëjëf yow moom daa am ne da ngaa dugg suñu koñ bii tey dama loolu ngay wax de suñu koñ bii la xewee kenn ñëwul kenn dëkk bi de kenn newu fi mën nañ fee la yëg xoolal loolu rek te
nag tëli doo nga dox suñu diggante ak ñoom nag ñaari koñ yi tëli fi dox. fi ne bu gis nga fi ne loolu. bu jeexee rek problème am. wóorul de yàlla def jàmm rek. waaw yal na ci yàlla def jàmm waa police nag fan yii ñu ngi ciy taxaw bu amee ñu daal di ñëw ci koñ ba. teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. amiin waay amiin waay. gaa yi jàng ci réewi arab yi moom xam naa ne moom sonal nañu askan wi. waaw moom la waaw. nga xale yu bari ñoom ñoo leen di réeral. ñoo leen di réeral kay. ndax da leen di jaral ñu jox la loo xam ne xaalis bu takku leen lay jox nga bëgg laa dugal ci seen yooyu. ñoom ñoo koy def. kon nag ñu jéem a yar gon njaboot gi baax te teg njàngaleen sëñ Tuubaa. jërëjëf. yal na yàlla defal ñu dégg ak topp. jërëjëf seen kontaan nañu wax na dëgg de. ndeysaan dëgg de sax jërëjëf. mu nga noonu soxna Awa Seen. ndeysaan jërëjëf seen yal na yàlla. moom it jàmbaar la lool. bëgg rajo bi jëlal kii sëñ Maxtaar. salaamaaleykum. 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 waaw Awa Seen wax na lu am solo. waaw na defaat 33 864 77 02 soxna Awa Seen day jàmbaar. moo soxna Ndey Diouf taalibe Sëñ Cheikh Sey. ah ak sëñ soxna Roqee. waaw jëlal kii. salaamaaleykum. salaamaaleykum. daa mel ni lañ bi saturé na de Cheikh. waaw bu saturé moom. pro rek Cheikh Sey nee na ñu am promobile. promobile rek wax na dëgg de. dee leen jël. promobile moom boo buuxanteeg moom soobee yàlla yaay kay tey promobile. jëlal kii. waaw asalaamaaleykum. waaleykum salaam. Baye Fallou. ñu lay jaar sopp. ah Baye Fallou Ngok. waaw suñ Fallou Ngok. suñ Fallou HLM. waaw. ak tàngeer waaw Baye Fallou maa ngi lay déglu nag. xam nga yow dëkk léegi. waaw. mu jéewul sotti. ah. waaw diggante yonent yàlla Moussa Xudar. waaw. dossier bi dañ koo mujjee abandonné bàyyi ko foofu. dëgg la xam nga dafa am lu ñu déparé. waaw. dana ko fa intu saayib li an seen xata udi sa lakka. waaw anta seen xata udi sa lakka amran. waaw loolu la ko wax de. waaw. bi mu koy laaj di ko laaj ba mu sonn mu ne ko xaasa firaaxu béy ni woo bay sa ona bi ko bi taaweli maanaam te sa ali sabra ñu doo ko koo nettali. la ilaha illallah lay dëgg la. gis nga nag dossier boobu bi ñu ko abandonné bàyyi ko foofu. waaw. sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall ñoo ko àggalee. xëpp tëlew. moo tax Cheikh Ibra Fall bi mu jógee kër sëñ Tuubaa mu ne ko du ma la laaj dara. dossier Xudar ak Moussa moom da koo wax loo xamante ne bii da koo trahir Cheikh Ibra Fall nag dafa trahir sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall nee na diiraale man ak sëñ Tuubaa musuma koo laaj fu may xewal fu may gontu. sëñ Matar de daan na bu yàgg moom. ah waay si Fallu bi soxor na ci man de. non soxoruma da nga say wax rek. ah waay man tuuti nga rey ma waay barke. la ilaha illallah wóop boobu tëlew. Cheikh Ibra Fall xanaa xamuloo mooy waaja. kenn du moom. kooku mooy yow nit bu daan wuti xam-xam. waaw. dama yaakaar ne bu ko xamee pour dimbale ay nit moo tax. ah dëgg la. dama yaakaar ni bu daan wuti alal. waaw. bu amee alal jooju dimbale ci nit moo tax. waaw. gisal nag Cheikh Ibra Fall Babul Mourideen ni mu si jàngale ci boo amee xam-xam wala nga amee xiwal ni nga ci war a def dafa toog njaareem. waaw ci sirif bi day. ne lépp lu nekk ci kër gi na ma fekk ci penc mi. tey. Cheikh Ibra dafa organisé woon ku yor bale yi xam nañ ko yor xar yi xam nañ ko ku yor nag yi xam nañ ko lépp dafa organisé bañ na ko ba chef bi ñuy toog zone wëndeelu ku mu soxla mooy tourné wëndeelu wax ak yow waaye du tourné du la laaj kon ku organisé la woon ñu indil ko lépp mu ne na ma fekk kër gu mag yëpp fekk kër gu mag sëñ Tuubaa ne ko lu xew mu ne ko Mbàkke kuy faggu kuy sàkku da ngay faggu lii lépp yow laa ko fagguloon sëñ Tuubaa dugg ci biir génn ñëwaat ne ko Cheikh Ibra wax ma loo bëgg ma ne ko Mbàkke njaboot gàngoom ñaanal leen rek kuy sàkku da ngay faggu Sëriñ Tuubaa dugg génn ne ko tey ku la gis ni ki tey sa yaramal alaamal na sawara ba ci ab yéefar bu la gisee naa la ko wax waaye bu doon keneen la ak gaa yi nga xam ne ñoo koy ci dëkk bi seen kër gi jaay ay mbag waaye xam nga lu mu def biir njaayam lu guddi wër di sëgg ka siggi ne waaye xool leen ma ku ma xool dem àjjana waaw barke Rasulillah nii lay mel bu ëllëgee tax barke Serigne Bamba looloy xam-xam de dinaa ñëwaat ci Cheikh Ibrahima Fall ci Sëñ Fall est-ce que bii di ñëw duñu waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall jaroon na ko nag Sëñ Maxtar parce que man daaneel nga ma waaw yow man yow non Sëñ Fall yow benn Fall mi daa garaw de est-ce que xam nga ne Moussa xissa Moussa waaw mooy xissa Cheikh Ibrahima Fall bokkul te ak moo Xudar doomu de doxinu Cheikh Moussa ni mu déparé waaw fi mu agsee ci maanaam lépp boo ko Cheikh Ibrahima Fall noonu dundee ba agsi Allahu akbar Moussa bi même Moussa bi mu agsee ci Souhaïbou waaw maanaam li mu diggee Souhaïbou loolu la diggee ak Sëñ Tuubaa
loolu Cheikh Fall waaw yow beneen affaire nga yow sëñ Fallu. non du ma benn affaire yéen man xam nga du ma dara. déet ba bu ko waxaat de tuub ko de. yow rek kay dara ku dara mënut a xam lii nga xam de. waaw maa la ko wax jërëjëf. Guèye waay sëñ Fallu waay kontaan naa ci yow lool. sëñ Fallu day jàmbar. borom xam-xam bu mag. jërëjëf Guèye ndeysaan sëñ Fallu Guèye. moom day jàmbar lool. waaye kii borom man gaañ yi de nu gaañ de. ku boo xam li ngay wax xam li ngay wax de gaañ yee nu raw de waay ñoo nu gën a xam li ñuy wax fi ne. wala. jëlal kii. asalaamaaleykum. aleykum salaam Alaaji Sëñ Matar. Mbakke. ñu ngi la jaare baax. ndeysaan jërëjëf kooku. di jaare Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk. waaw jërëjëf. kooku kan la. sëñ Layen Dramé. Layen Dramé sata Moustapha ñu ngi jànkatu xasi. jànkatu mais Dramé Kanji Socé. waaw di addoo fii Touba Guédiawaye Marché Sam. waaw yow kay sama rak nga sama xarit nga. waaw di wax ne waxtaan ne macha allah am na solo trop tabarkal. ñoo ngi lay siyaare bu baax di la ko delloo. waa ji daanaka da nga koy tëgg la si doon wax si tëdd ci xaar rek. kese. tënkoon naa ko ci sixaar ba de. borom xam-xam daal maam ba amul yar ak tegi daanaka mel maam mosa foroot rek. dëgg la ba am man suura rek. maam coono dong la ko yokk waaye amul ko benn njëriñ. waaw asaawa temps bi rek. waaw kese. dëgg yàlla kontaan nañu baax a baax na waxtaan nag moom dara rëcc mi si lépp enregistré naa ko muy sama téléphone bi. waaw loolu moo tax daanaka lu ma wax di bëri nag fu mu ne bu ma waxee nii dama coupé enregistré naa ndeysaan jërëjëf. ndax dama ko dugal ci yeneen groupe moo tax. ci si lay yàlla na yàlla fay la si waaw dëgg yàlla suñu ko fedd na lool jërëjëf ñu la ñaanal suñu bu dosee fan yu defee cëri amiin bàyyi la sa kàtt na sa xalaat sa xam-xam amiin ba lépp li nga xam ne nangoo ci yoonu sëriñ nga xam ka sa njort amiin waaw ak képp boo xam ne mi ngi déglu rajo bi rek amiin waaye du mu dañ ne di wax sama gars yi nañ ko dem wuti promobile waaw fu mu doon fu amul doo mën a dugg de man fu mu doon ne promobile nga duggee nii yow man maaleykum salaam ñaar laa si yor sëñ Laye mii de sëñ Laye jekkoon na affaire bi ma ne promobile moo ko avec léegi moo tax it day dugg rek ma ne sama piis am na bu ma ñaari piis laa yoroon waaye benn ba dindi naa ko de pro rek benn ba dindi naa ko laa ilaaha illallaah man noonu jël yi fi jàmbur te duñ ko moom tey gars yi man la laa wax lu nekkut jëla kii asalaamaaleykum salaamaaleykum ay ca na defaat 33 864 77 02 ku ko def rek di nga mën a ànd ak ñun sëñ Maxtaar xam nga ñun li tax ñu war a sant yàlla baax siñ seex waaw di waxtaan di nam na ji di ijjantu ci mu wóor na ci borom xam-xam yu néew yi nga bokk suñu borom dimbali la ba borom xam-xam yi di la complété loolu sant yàlla salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah Serigne Matar Seck ñu ngi lay jaar sëñ Maxtaar kii de sant la sa sant wooy jur moom waaw loolu de man bañu ma ko nag sama ay Seck la sant Baye Fall la waaw benn la sant Seck des ci la waaw kay na nga def yaa ngi ci jàmm ñoo ngi ci jàmm ba alhamdulilah kooku kan la kii Baye Mor lañ koy wax sëñ Baye Mor waaw ñu ngi rafetlu émission bi lool macha allah jërëjëf sëñ Baye Mor waaw li nga wax moom ci xam-xam moom am na solo lool waaw xam-xam dafa am solo waaw daanaka moom moo yor lépp nag lay ndeysaan comme ni nga ko waxee ci aadama rek ba fii moo fi nekk daal waaw lay ndeysaan xam-xam rek li daal boo bëggee jëriñ sa askan moom foo nga xam ba noppi waaw nga xam de dëgg la de waaw ñu ngi rafetlu nag émission yi yëpp wax dëgg yàlla macha allah waaw jërëjëf noo sant Touré lañ sant Touré man de moo di Touré yow sama mbokkum sëriñ ga sëñ Modou Fat Touré mooy sama maami sëriñ man waaw am na solo de ma dina Touré de wax dëgg yàlla ña fa nekk waaw sëñ ma soxna Mané Touré moom lañ joxoon sëñ dan ma dema daam macha allah waaw soxna Mané Touré moo jur seen émission yi moom soxna Daba ñu jox ko sëñ dan ma dema daam nga ni sëñ Touré soxna Mané Touré émission yi am na solo de dañ koy topp fu ñu toll jërëjëf waay jërëjëf waaw te di ci jëriñu nag wax dëgg fa yàlla jërëjëf Touré waaw sëñ Cheikh moom tamit suñu soppee la moom macha allah ñàkk sikk waaw ñàkk sikk moom dañuy roy ci moom sax d'abord xëy sëñ bi da nga baax kaay la de daa baax lool waaw ku baax la te moom tamit ndeysaan ji nga sànq cité na lu am solo mooy bi nga nekkee si waxtaan mu ngi naan jaroon na ku du kuy jiite réew mi ñu maanaam ñu ne la fexe nga jàng xam-xam waaw am réew mi ne su ko ci te yor benn xam-xam rek boo ko defee doo te faaw nga juum wax dëgg yàlla surtout réewum jullit waaw na xam nga boo amul ragal yàlla moom lu la neex ngay def dëgg la nit bu ragalul yàlla lu mu jiitu du baax waaw moo tax sëñ Matar ni nga koy waxee tamit ñu fexee du dugal tamit jàngum xam-xam bi tamit ci biir école yi waaw am na solo xale yi tamit bu ñu demee ba egg ci am responsable maanaam am ak jub waaw fekk ñu xam seen borom voilà bu demee ba mesure day fekk mu xam attey sariya ci kawam waaw la ko mu doon mu kallaf mooy kun togg jëf nga xam moo war a res boppam kooku ba mu faraay dal ay nii xam-xam bu jëmmi boppam vraiment du weesoo juum doo xam sax nu muy def voilà kooku moo mën a yor ak réew nag kooku mën a yor réew kooku moo mën a doon responsabilité bu mat
yéen daal ku leen di déglu moom wax dëgg yàlla dina teg tànkam ci lu leer wax dëgg fa. waaw jërëjëf. macha allah ñu leen di rafetlu seen émission macha allah. jërëjëf Touré xam nga kooku borom xam-xam la moom it ndax loolu mu wax. hadiis Yonent bi la kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'uulun an ra'iyyatihi. nit ki il faut que mu xam ne dafa doon responsable bu ko yàlla teg ci kaw suuf. boo xam ne da koy laajal rek loolu boo jàngul doo xam noo koy redresser. dëgg la loolu moo tax. ay ca sëñ Makhtar xam naa bu ñu jëlee kenn mbaa ñaar rek. waaw mën a yëkkati jotaay bi. waaw ndax waa rédaction bi ñoom it. waaw dañuy waajal journal bi incha allah. bu ko defee 33 864 77 02. bu ñu ko defee rek dinañ mën a ànd ak ñun incha allah. ñoo ngi siyaar bu baax sunu mbokku chauffeur si nga xam ni ñoom it dañuy ànd ak ñun. chaque jour nga xam ni chauffeur camion yeeg tata yeeg chauffeur yu taximaan yeeg kalando yi ak njaganjaay yeeg BRT bi sax nag ak ñëpp rek ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax keroog daa am benn chauffeur BRT bu ma ni sama casque bi 3 heures fu mu jotee dama koy génne takk ko ci sama nopp yi. ngir di déglu émission bi ma ne ko kon de tubarkalla wax dëgg yàlla ñoo ngi leen di siyaar bu baax di siyaar mboolem marché yëpp rek marché yi nekk ci Ndakaaru yëpp nga xam ne ñoom it dañuy teewlu émission bi saa su nekk fu ci nit mën a ne rek sëñ Makhtar daa mel ne am na ko tàbbiwaat. am na ko tàbbiwaat kay. bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. sëñ Makhtar Baye Thiat Seck ñoo leen di siyaar bu baax. Baye Thiat Seck. Baye Fall Seck diwaanu Marie. Baye Fall. ay siyaar bu baax a baax. waaw Baye Fall nu ngi lay siyaare bu baax. di siyaar sama doom Baye boobu Sine Cheikh. sëñ Baye Fall mu ngi fii gën a baax rek. maa ngi leen di bëgg. Maris da am na bisu Zikroullah bu ñuy def samedi ak bisu xasay dimanche. ak bas waaw incha allah. waaw yëgal nañ ma ko waaw. waaw ñoo la koy fàttali bu baax a baax. waaw ndeysaan démb rek jàll na ko. dëgg la Fall yaram ñu ngi teewlu émission bi. ndeysaan. di si amaat kontaan ak mbégte lool. ndeysaan. saa su ne rek émission yi bu jotee bu ñu nekk si tali bi si embouteillage bi duñ ko yegg ndax émission bi. ndeysaan. barke Sara Fall duñu bëgg a gaaw a yegg sax ndax émission bi. ndeysaan Baye Fall gis naa laa di gis te ba léegi gisuma la. waaw ñoo ngi leen koy tuubal bu baax a baax. ndeysaan. naa benn bis mu yem ma ndeysaan ñëw fii waaw. si yar ma lay suñu borom rek saa borom gën a wéral baat yi. amiin yaa rabbal aalamiin te boole nu yor gën a yokk xam-xam yi lool. amiin yaa rabbal aalamiin amiin. kon ndax lii moom wax dëgg yàlla ku am stress boo dégloo rajo bi stress bi day wàññeeku. alhamdulilah jërëjëf waay. waaw kon amuñu leen du di leen bàyyi Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo tax ngeen di liggéey. jërëjëf. waaw yal na leen jàppale si sayar ak baatin. amiin yaa rabbal aalamiin. ci barke borom Tuubaa bëgg nañ lool nag. jërëjëf Baye Fall merci. waaw dañ ne woon faw ñu barkeelu si kii bi rek. waaw jaadu na te rafet na waaw. ñoo leen di ñaanal jàmm leen di jaamu. jërëjëf. jaa ngeen jëf jërëjëf sëñ Baye Fall ay ca sëñ Makhtar. waaw mel ni kon toll nañu fi ñu yëkkatee ligne bi rek. kon mi ngi noonu daal. di daaneel suñu kàddu waaye nañ góorgóorlu école bi ubbi na. xale yi nañ leen dugal ci école. waaye nañ ko boole ñu jàng seen diine. seen diine lañ war a jàng. yent bi waxoon naa ko ci commencement ba. xale bu xàmmee di jorom ak càmmeñam. li ngay jëkk a def mooy nga jàngal ko mu xam diineem. dëgg la. waaw. dëgg la. kon noo ngi tàggatoo. ci saan seex émission bi da ab ca auditeur bi mi ngi woote daa mel daa dugg mënta dugg mu woo ma ci téléphone am direct. waaw ndeysaan. ne ko dañoo toll. fu ñu tëjee ma jóob gay la muy taalibe sëñ Mbàkke Madina. ak saa ñoo ngi koy siyaar sëñ ma jóob. te dëkk Géejawaay waaw. waa xam naa ko jàngkat. ma jóob waa xam naa ma jóob xaritum ñëpp moom ñu ngi lay siyaare bu baax. waaw kay. waaw tubaarkàlla. ndeysaan. waaw kon seex xanaa nu ñaan suñu borom rek. fekkewaat ko ba mardi. xam ngeen ni suba defe naa sëñ Abdoulaye Modou Gueye mooy ñëw. waaw bu ginnaaw yàlla defal jàmm maa ngi leen di siyaare nag sëñ Modou Gueye. sëñ Saliou Sow 2. sëñ Abdoulaye Diop Xabaan. sëriñ Cheikh Sey Assirou. taalibe sëñ Teddi Jenn. sëñ Cheikh Teddi Jenn moomee borom Jenn ak Lagan. sëñ Moustapha Dieng alimul allama. ak sëriñ Baye Modou Diop sahibul abayad. xam nga loolu xam nga ku ko boole ci barab. faaw nag boo dégloo di nga dégg. waaw. an man mi nga xam ne seenum ndongo laa. nga xam ne damay ijjantu rek. yaay sunu sëriñ ñun ñëpp. waaw déedéet ok. yaay suñ bu baal si Ablaye Diop ndongo yi man ma dib dongoom. man da ko ñaan gën a ñaanal. moom day doxaat rek. si Ablaye jàmbar la. pour sade la. di ziar nag Alaaji Fay. moom Alaaji Mbakkiyu Fay. ñu ànd ak moom barab bii mu nekk fi te bëgg Cheikh Ibrahima Fall lool. wala. xam naa bii di ñëw Cheikh dig naa leen waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridine. ak ci kon. yàlla nañ ko fekke ci jàmm. jeena incha allah ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridine la wasalaamualeykum wa rahmatullahi
ba pare maa ngi siyaare sama yaay bii dafa daanu ci Cheikh dama ko wax tali Cheikh Fall ba jàgg mu daanu. ak sa si ka su neex. ak Baye Fall fa nekk yëpp waaw. kon de moom na waajal àllarba talaata rek. waaw danaa leen ko wax incha allah. incha allah jaajëf waay jàmm ak xéwal. sopp na bi moom la ñu àndaloon tey ci talaata ji wax dëgg yàlla di waxtaanee xam-xam mu indi ci ay xéewal yu am solo yoo xam ni moom la ñuy rafaatalee ñi nga xam ne ñooy sàkku xam-xam wala ñi nga xam ni ñoo bëgg sàkku xam-xam yàlla na yàlla fayal ñu la ci barke Sëñ Tuubaa di sant bu baax mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon émission bi yëpp di ko tàmbalee ci ñi nga xam ne ñoo doon dugg ci téléphone bi ak ñi amoon yéene dugg te jotuñoo dugg yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm yàlla sàmm ñëpp ci barke Sëñ Tuubaa kon bu ko defee ñu jox leen dig daje rek incha allah suba ak jàmm danañ ànd ak sëñ Modou Gueye defe naa maam Cheikh Anta la ma wax ni moom la bëgg ñu waxtaanee ko kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.